waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo ci seen chaîne DMTV bu Ndiassane tey nag ñu ngi ci diwaanu Tivaouane bu ñu waxee diwaanu Tivaouane nag ñëpp xam nañu Tivaouane fi la comédiens yi fekk baax tey nag ñu ñëwoon Tivaouane dalal fi xale yi jamono bu Tivaouane jamonoy tey bu Tivaouane ñoom lañ dalal tey fii ci plateau bi spécial comédie lay doon di ngeen dégg comédie bu doy di ngeen dégg tamit waxtaan bu doy donc gars yi kon dama leen di bàyyi ak Mara ñu ngi lay nuyu. waa Ahmed maa lay fay bu baax a baax waa di nuyu sama gars yi rek ñu dajal invité tey fii muy waa xale jamonoy tey ñu doon ñu baax def aar bu yéeme ci dëkk bi dëkk Tivaouane fii di doomi Tivaouane yaakaar naa ne tey bu nu xuusee ci jàll yi laaj yi bu soobee yàlla dinañ xam ñoom lu leen tax a jóg ak affaire yooyu tey Ameth Sarr nee naa la fii warta yomb tey de non tey du yomb tey moom dina métti trop ngeen koy am fii tey moom dina métti dina xumb di nga gis comédie bu métti tey fii ci Tivaouane. waaw xam nga waa xale yi jamonoy tey ñoom dañoo yéeme. ndeysaan ndax dégg nañ leen fu ne man yàgg naa leen a suivre yàgg naa leen a topp. di leen wax ne nag tey Tivaouane lan seet si fii muy waa DMTV ñu bëgg benn affaire boo xamante ni dañ koy génne fii tey nee naa la tey dina am comédie dina am lépp dina am waxtaan ñu wax gars yi rek dal leen jàmm marhaban bikum ñu commencé dugg ci jotaay bi yal na ci yàlla def tawfiix. amiin waaw ca joxal ma sa waay micro bi. waaw sama waa ji maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. incha allah ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax na. ñun tamit ñu ngi la koy delloo bu baax a baax. di la sant di la gërëm ci teewaay bi tamit. incha allah ñoo ko bokk amul benn solo. waaw ñi bëggoon xam seen programme rek tey. ak bi ngeen commencé nekk ci théâtre. bi nga commencé def ak léegi. yàgg ngeen jëm yàggu leen ci. waaw loolu boo ma ci laajee dama ciy sawar. ndax it li waa ji naan lu juddoo cim tàgg. boo koy laaj foo juddoo dina sawar a wax ni carrément ci tàgg laa juddoo loolu lañ naan nit da ngay fier ci li nga doon yàlla def nag aar moom depuis 2015 mën naa ni man am na ñu ma ci jiitu surtout sama ku ñuy wax sama frère la ak Moulay ak Abdou Babou di leen gërëm bu baax a baax ak Mañam ndax it ñooñu tey mën naa ne su ma duggee ci aar tey ñoom ñooñu ñoo tax ma dugg ci tey kon nag di leen remercier aussi ñoom it bu baax a baax. loolu laa ciy wax ba ci kanam ji. dégg la joxam ma sa waay. sëñ ñu ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu baax maa ngi lay ziar bu baax. sant yàlla waaw yow tamit ñu ngi la fekk fii tey jii. ci diwaan Tivaouane. waaw tey ñu ñëwoon ngeen dalal leen fii ci DMTV. war a sekk yéen waxtaan. war a sekk yéen comédie tamit. sëñ bi ñu lay laaj lu la neex yow ak lan nga sentir ak lu dugg say ci théâtre. ak saaga di nuyuwaat bu baax waa Tivaouane gépp di ko teg ci loxo xalifa bi mu nuyu joxal ma ko waa Tivaouane képp ku yeewoo Tivaouane loolu boo ma ci laajee dinaa sawar a tontu ndax boo ma ko laaj sama xol day sori ndax ki ma dugg ci théâtre muy nem si yàlla ci Alaaji Sylla dama koy ñaanal fa mu nekk gënoo ko fi mu amiin waaw Alaaji Sylla moo ma dugg ci théâtre dans 2012 ñu def benn programme njàndaxum sama koñ ma jóge ca affaire bi neex ma ne ko alaaji ma ne ko damaa bëgg a théâtre ci la ma booleeg ndeysaan Abdou Babou ma koy nuyu au passage ak Mañam ak saa waaju baax ji di Serigne waaw ñii daal laa duggee ci théâtre. dëgg la dëgg macha allah Serigne maa ngi lay ziar. delloo ziar bu wér a wér waaye. lay ziar bu baax ñu ngi delloo ziar bu wér a wér. di wax ni tey jii ñu ngi leen dalal fii war a sekk yéen waxtaan ñu nekk fii tey ci DMTV waaw Serigne yooyu li ma laaj gars yi rek laa lay laaj. Serigne yow lu la neex ak lan nga gis ci théâtre ba tey jii nga mën a taxaw tey jii di def théâtre. waaw jërëjëf sëñ bi bu boobu ma laajee ci théâtre dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax ndax yàlla dafa dogal man théâtre bu ma ciy dugg su ma jumul avant 2000 laa ci dugg wax dëgg yàlla bokkoon troupe bu ñu naan dalal jàmm wax dëgg yàlla di nuyuwaale au passage. troupe bu théâtre yi nga xamante ni ñoo nekk Tivaouane yëpp maa ngi leen di ziare di leen bége di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sama wayjur bu jigéen wax dëgg yàlla di wax sama wayjur bu góor yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana wax dëgg yàlla di nuyu samay rakk suñuy soxna di nuyu suñuy yaay yëpp bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy juum
mais daal wax dëgg yàlla théâtre man dama ko yàgg bëgg ndax man dama daan imiter man. yàlla dogal ma daan imiter Sanex ba faf yàlla dogal xam nga ma nekk ci théâtre fur et à mesure ñu lay jubbanti di lay jubbanti. ba ngay dem ak sa mbiri bopp wax dëgg yàlla ma ci am fierté bu baax a baax ci jubbanti googu noonu nag dem na ba tey yàlla dogal ñu samp troupe bu ñu naan xale jamonoy tey wax dëgg yàlla xale jamonoy tey di servir seen premier album Mañam ak boole daa metti woon torop ñuy débuté nag di dem affaire bi di soox ba yàlla dogal yàlla boole ñoo ko waa Kër Combi TV ñuy liggéey ak ñoom ba tey xale jamono tey fu mu toll wala fu ñu koy dégg rek ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy di leen niiwaale di leen waxaale tamit ni leen daal wax dëgg yàlla am nañ fierté bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñu dalal tey ci bisu tey bi ci wax dëgg yàlla ci place bu mel nii place bu taaroo nii wax dëgg yàlla koo ni Tivaouane am na lii du ko gëm te pourtant Tivaouane am na lii waaw am na place boo xamante ni ku fi ñëw wax dëgg yàlla da nga naan xanaa France laa ne man bi ma gisee ndox mi dama ne xanaa man États-Unis laa ne wax dëgg yàlla taarkalla macha allah kontaan nañ bu baax a baax. macha allah dëgg la sama naar bi. waaw maa ngi lay bëgg di la ziar. naxnu ko zaalika ñu ngi lay delloo ziara bu baax di kontaan si yow bu baax. man maa la gën a kontaan. waaw léegi yooyu loolu ni ma laaj gars yi rek. waaw man moom wax dëgg yàlla boo ma laajee ci mbir mi dama ciy kontaan trop ndax maanaam deretu bopp du mboy mbaggi borom loolu wolof Njaay ko wax te lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole ñun suñu yaram aar moo ciy dox kenn mënu ñëw téye dañuy tëdd di nelaw sax ñu ngi aar tëdd di nelaw ñu ngi théâtre ku si tëddoon hôpital say mbokk ñëw di la seet dañuy yaakaar ne yaa ngi théâtre kon tey bu ngeen ñu ci woowee dañ ciy sawar duñ ci xaar dara waaw li wax nag man moom bala may dugg ci dara damay sant ak gërëm sant sama yaay sant sama baay di gërëm sama yaay ndax tey tànnal na ma yaay ju baax yaay ju am compréhension di remercier sama soxna Salimata Gaye di ko wax yàlla na ko yàlla teral ci darajay Seydina Mohamed ma fekkee ak ma wuute. amiin bi jaay Nabi Moustapha aar nag ñii yaakaar naa ñoom ñooy samay doyen man xale bu ndaw laa ci aar certes que mag laa mais xale bu ndaw laa ci aar damaa ñëw Tivaouane ndax bi may jàng primaire sama maître ndeysaan monsieur X ñu koy wax monsieur Omar Gaye depuis gi Dakar man Waalo laa dëkk fa laa bokk surtout Kourou yu Gaye di sët ci Alpha mooy Wele di sëtu Ndete Wele Binta Fall Fa Diaw Waalo pur sang mais bi ma ñëwee Kajoor ñii ñoo ma dalal di remercier Abdoul Babou moom mi ma tette ci aar lu bëri di ko wax diplôme bi nga xamante ni jot na ko la fois passée si benn si théâtre Espiral de Genève bi nga xamante ni ñoo nekk en collaboration ak Arco bu Thiès diplôme biñ ko jox yàlla na ko jik amiin te ànd ak barke waaw di wax ñoom ñoo ma tette ci aar dugal ma ci aar ba ma àgg ci yenn niveau yi bu ma nee ba ñu may gis télé wala ñu may gis ay YouTube ñoom ñoo tax ñu ngi leen di gërëm di leen remercier bu ñoom it bu baax yéen itam ñu ngi leen di gërëm di leen remercier li ngeen dégmal nii yàlla na ci yàlla taxawu ba ngeen ñu leen di seen feneen fudul fii allahumma amiin bi jaay Nabil Moustapha di gërëm waa Tivaouane yëpp di wax artistes yi nekk Tivaouane yëpp ñu ngi leen di remercier ñoom it di leen wax macha allah liggéey baa ngi fi nañu gën a góorgóorlu gën a jàpp rek incha allah jërëjëf. ok jërëjëf waaw ba léegi gars yi ñu leen fàttali ne yéen a ngi am seen comédie fii lay doon ci DMTV lay nekk Mara kon tey dama ne fii dina metti waaw fii xam nga tey day yëngu ndax xam naa ne tey ñii ñu dalal ni waa xale yi jamonoy tey yaakaar naa ne xale yi jamonoy ëllëg la dëgg la waaw yaa ma gën a xam ndax xam naa ne fii dina yëngu dina neex damay ragal sax ndox mi puus ndox mi puus loolu laa ciy ragal waaw dina mel ni wane gi mbott seen xol dina sedd ni wane gu mbott maa la ko waaw kay loolu lañ dëgg waaw léegi su ko defee dañuy dugg ci laaj yi rek ñu laaj tuuti bala ñuy dugg ci comédie bi waaw dëgg la waaw ma leen di laaj rek man sama laaj bi may laaj mooy lan moo tax aaru Tivaouane doxul ni mu war a doxee soit da ngeen a am ñu leen jàppalewul wala soit xeexante bi dafay am ci biir loolu laa bëggoon a laaj quoi lan moo tax maanaam aaru Tivaouane doxul ni mu war a doxee. waaw ba tey loolu mën nañ cee tontu wax dëgg yàlla ndax tey amaana xëy na am na stand by boo am mais teewul tepp gën a yuréet wolof Njaay ko wax xëy ni dejj xëy ni yuréet
xam nga aaru Tivaouane mi ngi dem. mais demul à 100%. parce que du question de soxorante. xëy na défaillance mënut a ñàkk quoi. léeg-léeg di nga bëgg a dem am ñu la fakastal ci zone boo dem daf fay am. mais gëm li nga gëm nekk ci. bu la leeree ni doxul. il faut bouger. gara move nga jug dem nekk ci yàlla da lay taxaw. mais fii am na si ñoo xam ne ñi ngi jàppalante wax dëgg yàlla ñi ngi jàppalante bu baax a baax ku su mel ne ay ñoom baabu ay ñoom mañam ak ñeneen ak ñeneen. mais am na ñoo xam ne si tey bu ñu nekkee seen i mbir. du ñu bëgg ku leen rax. xëy na mais aussi autorités yi. dañoo des ci jox loxo aaru Tivaouane. parce que culture aaru Tivaouane maanaam tey artiste. li ñuy wax rek seul l'artiste peut trouver un bois mort et le rendre vivant. artiste kese moo ko mën. moo mën a ñëw fekk lu ñëpp fàtte mu ñëw dekkal ko. artiste les artistes sont les derniers messagers. ñoom tey ñoo fi taxawal sëriñ si. ñoo fi taxawal yonent yeeg ñeneen ak ñeneen. parce que lu kenn mënul jàllale ñoom ñoo koy géem a jàllale. mu neex mu naqari ñuy jël lenn di ko dékku. ñoom ñoo ko mën a jàllale kon tey. ku su mel ne monsieur le maire. ku su mel ne ministre de la culture. ku su mel ne préfet ñooñu ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu aar ak yooyu. ñooñu tey Tivaouane dafa mel na dafa am luñ ci xaw a fàtte quoi. te bien vrai que Tivaouane dëkku diine la dëkku lislaam la dëkku leer la. mais tamit ñi fi ne. am nañ loo xamante ni ñu ngi koy génnee. artiste wallahi artiste du nit ku bon. dëgg la du nit ku salte. personnage am ak personnalité bi mu am bokkuñu. ñu dañuy ne fii joué ba pare nga génn ñu la koy xoolee. te fekk na yow da nga fi taxawal askan wi. dëgg la billaa wallahi taala parfois da ngay am doute naan est-ce que du ma bàyyi. te askan wi la tax a jug. mais kon nag autorités yi ñu ngi leen di ñaan ngir yàlla. ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbir mi. nañu ñëw jël seen loxo plongé ko si milieu bi. teg leen loxo bu baax a baax teg ñu loxo buux ñu. parce que artiste. nga buux ko dina dem. nga ñàkk ko buux dina dem. dëgg la xamul tax. message yi muy jox nit ñi. looloo ko amoo solo artiste looloo ko ñor. na la wax nga dégg. loolu kesee ko ñor. macha allah mais soxlawul dara. ndax yàlla moo yor ñëpp. mais tegal loxo ci aar bi waxuñu la nga jox artistes yi xaalis. mais intégré leen. yóbbu leen fu sori. au moins ñu am fii benn centre culturel boo xamante ni. pour aar la artistes yi bu ñu jugee mën nañ fa dem. dëgg la def seen prestation jàllale ko nit ñi jot si. y a un artistes yoo xam dañuy bëgg a ñëw Tivaouane billahi wallahi taala yàggul rek ay artistes dañ ciy wax ak man. dëgg la yëngal leen Tivaouane ñu ñëw. ndeysaan defar leen Tivaouane ñu ñëw yëngal foofu wan leen nu mu demee. mais autorités yi ñoo des. man loolu laa yaakaar quoi. non macha allah autorités yi ñoo des. macha allah wax dëgg yàlla. waaw Serigne. ñu nuyu la bu baax a baax yow it di la dalal. di la wax marhaban bi comme di la laaj lan moo la dugal ci théâtre yow. sa bëgg-bëgg la wala da nga gis am envie doon def wut idole pour dugg ci wala lan moo la dugal ci théâtre ak kan moo la dugal ci théâtre. waaw man théâtre wax dëgg yàlla bi ma ciy dugg. waaw wax dëgg yàlla doon naa imiter quoi comme ni ma ko waxee quoi. mais après imitation boobu dafa deñ. parce que dama liggéey ci sama bopp loo xamante ni. gëm naa ni war naa mën a dindi loolu noonu. Deuxième fois mooy du ñàkk. waaw nit dugal la ci mbir nit tette la dugal la ci mbir. mais man su ma waxee ni rek tey su ma duggoon turu bu dalal jàmm. Ablaye Seck ñi ma dugal turu bu dalal jàmm bokk na ci. ndeysaan ak ndem si yàlla Alaaji Silla parce que kooku ñoo daan ànd. ndeysaan ñoo daan bokk liggéeyandoo. ñoo daan defandoo lépp. ndeysaan macha allah. lépp ñoo ko daan defandoo ñoo daan ànd dem kuulaas. bu ñu paree dem répété. macha allah lépp ñoo ko daan bokk di def. ndeysaan. di ñaan yàlla yal na ko yàlla yërëm te xare ko aljana. amiin amiin parce que nit ku baax la woon. ndeysaan. di nuyu Mbaye Samb bu baax di wax ni man aar moom. depuis bi ma ci nekkee ba léegi rëccu wu ma ci benn yoon. maay jël sama xaalis aar nag teralaguma yenn teral yu may wax mais maay jël sama xaalis di def ci aar. waaw ba jusqu'à présent maa ciy def. ndeysaan macha allah. maay jël sama xaalis di ci investir ba ñu ma ci dara damay dem fu nekk di génne sama xaalis di ci def. suñu premier album dañoo génnee suñu xaalis non yàlla xam na ko. dëgg la. grand bi mën na ma ko seede. Thiam mën na ma ko seede. samay ginaar laa dugal mu mat ma jaay ko. ndeysaan. sama soxna naan waa léegi noonu ma ne ko dama koy tourner. mu ne tourner lan ma ne ko cassette théâtre laa koy tourner. mu ne ma ne ko parce que moom laa bëgg. ndeysaan mooy sa passion. parce que boobu yàlla daf ma dénkoon ay booy muy Mañam. ak Abdou Babou. ak Olbinton mii muy Moulay. ak sama grand bi Wade. ndeysaan. ñu naan leen doo leen mës a génnee théâtre ñu seetaan leen ci télé. dëgg la loolu moom. affaire baaxoon na non
fay affaire bi metti boo xamante ni ma ne ko bu ma doon sacrificer sama bopp sax. ngeen di génne damay sacrificer sama bopp ngeen génn nit ñi seetaan leen ma soogaay dem. ndeysaan. rien que pour wax ni loolu ma lay wax noonu ñoom sama rakk yooyu ñoo ma ko jaraloon ba tey rëccuwuma ko. ndeysaan. tey fu troupe bi àgg rek. du ma ne grâce man de. waaye am naa ci part. ba léegi nag ndamoowuma ko bàkkoowuma ko waaye fierté la ci ñun ñëpp. kon di wax ni man théâtre du ma ko bàyyi parce que dafa nekk ci man. parce que ànd nañoo ku nekk. ku ne ganu artiste bu nekk ñëw na ci ñun ñu ànd ak moom liggéey. dëgg la. yàlla seede na ay baay ak ay ñoom ñëpp yàlla dogal na daawuñu woon jóg suñu kër ñoom kombeek ñoom ñun ñëpp benn lañ. ndeysaan. yàlla moo ñu boole dañuy demalante di dikkalante muy ñuy baax ñoo xamante ni lu ñu dugg dañ cay dugg. dëgg la. tey ñoom bu ñu sañoon tey fi ñu toll ñoom ñun dañ fay toll nii. mais nag lépp ngi ci loxol yàlla. nit jaam dina bëgg waaye ana yàlla. ndeysaan incha allah ci Ahmed Sarr jàllal ci sama waa ji Moulay nga laaj ko ba xam moom it fu mu toll. waaw Moulay yow maa ngi lay ziaraat bu baax. waaw Moulay di la wax ni leen. waaw en tant que groupe bi kon tey. li may wax ci sama question mooy. Moulay lan ngeen di pareel waa Tivaouane ak waa Tivaouane ci lan lañ leen di xaar fu mu toll nii. waaw Ahmed. loolu dina neex trop pour ma tontu ci. ndax ñun rek li ñu pareel Tivaouane xajul Tivaouane mais ñi ñu war a jàppale da dëkk bi Tivaouane ñoom ñoo ñu jàppalewul. au contraire ñeneen ñoo jóge sa àll ba di ñu teg loxo saa yi wax na ko léegi day am ñeneen ñu jóge sa àll ba ñëw teg ñu loxo mais ñi dëkk biir Tivaouane te war ñoo jàppale ñoo ñu seetaan. ñu jël seen alal def ko ci leneen moo leen gën a ñu jël ko di ko def ci doomi Tivaouane. benn rek da ngay génn ci mbedd mi ay jeunes mais duñ am sax lu ñu xëy def te ñuy jug dem di jàppale waa ñeneen ca biti. ñun aar moo ñu ñor. aar la ñu bëgg. fii ñun ñëpp am nañu liggéey mais dañoo jël aar bëggal ko suñu bopp di si demal suñu bopp ndànk par ndànk. alaa ci leen dem si yàlla si di tax ko maam duma ko mën a fàtte ci lenn bim ñuy dugg si théâtre dani ma boo jàngi théâtre da ngay dem fa say morom ne mais boo ñëwee ci ñi mag dañu am loo xam ne duñ la ko jox muy wax dëgg. mu ni nag nekk nga ci milieu boo xam ne boo gëmu sa bopp doo dem ndax di nga dem ñu naan kii góor jigéen la bu dee jigéen la ñu naan caga la nañ ma baal ci kàddu gi xam nga li ma la wax. mais dafa am loo xam ne dafa neexul dëkk biir Tivaouane di yeewoo biir Tivaouane di reyante pour Tivaouane mais ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk Tivaouane tene la ci as tuut mais même bu ñu wutal ay matériels yu ñu liggéeyee ñu liggéey mais ñoom defuñu ko biir Tivaouane dañ koy génne ci biti waaw. beneen bi des que di jégaluwaat nag ndaxte dafa am koo xam ne sànq dama ko fàttee tudd te su ma ko tudd tam ma egg mënuma doo tëdd ci kër gi muy sama séeri koko. loolu moom dëgg la. ah waa déet nit ku ne da ngay wax sa bopp di. dëgg la da ngay wax sa bopp. waaw fi nga féete. waaw. déet da ngay wax sa bopp wax fi nga féete. mooy dëgg sax. ah waaw. di nuyu sama séeri aram banne di ko nuyu di ko ziar. di wax yàlla na ko yàlla dollee jàppale. ndax ku nangoo muñ la. ndax milieu bi ñu nekk rek boo ci nekkee sa jëkkër heure bu ne lay génn heure bu ne lay ñëw. loolu lépp nga gérer ko muñ ko boole ko zéro problème daal yàlla na ko yàlla jàppale. dëgg la waxal ma sama waa ji. Wadda. oui. Wadda waaw ñu ñëwaat si yow. ñu koy wax Thiam Abiyaas. Thiam Abiyaas. Abiyaas. ah. waaw. Fall Makiyaas. Fall Makiyaas. Thiam Abiyaas. Thiam Abiyaas. waaw. xanaa mooy habillé téléphone yi si yaawoon yëpp kon. jeex na habillé ku fi yàqule téléphone maa koy habillé. kon léegi maa ngi lancé appel. képp ku am téléphone bu yàqu rek. ñëwal ci Thiam Abiyaas mu habillé la ko. macha allah jeex na. léegi Thiam. li ma la bëgg a laaj mooy. bi ngeen dalee def théâtre ba léegi. ñaata album ngeen génnee ko teg ko ci marché bi ñaata cassette maanaam ngeen def ko loo xam te ni nekk na ci marché bi. ak ban cassette ngeen tourné. mu marqué le trop ban spectacle nga mën a dem marqué wala ban cassette ngeen mos a joué. nga gis sa bopp daal mu marqué le trop. bon waaw maanaam li xuriwaaj yi damaa mat. waaw ndax damaa fàtte tudd sama yaay booy.
te kooku moom laa war a jiital. maanaam bi ngeen may jox micro yi. booba dama nekk ci pression boo xam ne nii bu doon ay sabara fi ne xam naa ni toj naa fi waaye nag comme nag gars yi wax nañ ba wàcceewaat ma war naa mën a nag tudd sama yaay booy bu baax. di ko gërëm di ko sant sama yaay ku baax la. te yàlla na ko fi yàlla yàggal. macha allah amiin amiin. di gërëm it ki nga xam ni mooy sama séeri bande li tax mu matt waa ji gàjj ma. kooku moom yaakaar naa ne waaw dama koo bëgg te yàlla tax. bis bu ne ñu naan ma doo takk ñaar mën leen ndokk benn bi bu dee rey na ma rey suul ma. dégg nga kon nag yàlla na ko yàlla guddal fanam. wéral ko boole ko ak samay rakk yi nga xam ne ñoo nekk ca kër ga. nekk suñuy rakk yu baax. sama rakk di sama jabar umu xayri di jabaru Fall mi maquillage maa ngi koy gërëm bu baax. di gërëm tamit sama yaay soxna Cuun koo xam ne ñun presque kër googu fa la ñuy fréquenté. mooy suñu siège boo ñëwee fa nga ñuy fekk moom mooy kër ñoom Pape Modou. ñoom Doudou Guèye ak ñoom Habib Pouy ñoom Modou Guèye ñoom Nogoy Sophie ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Ndeye Aïda ñooñu samay genn wàll lañ di dellu ci question bi aussi tamit comme li nga wax mooy man album bi ma gën a marqué suñu album bi kii di wax sama frère bi gis nga biñ ko tourné ba pare mu jox ñu xaalisu ginaar yooyu ñu dem def album bi jox ko ki nga xam ni moo ñu ko doon tourneel kooku suñu doomu bàjjan la Pape Demba Diagne. TFM la nekkoon keroog bi muy ñëw fii tubaab bi mu àndal mu yor perse bi waxuma la dara mais fu ñu tourné gars yi dañuy seetaan ndax tubaab bi quoi mais bi ñu paree booba ay CD moo am léegi ñu war a dem jëli cassette yi Dakar bi ñuy dem keroog man ak moom mii dafa am benn néeg bu nekk bi dend ak suñu kër yow fay. kër googu dend ak sunu kër buntu bu xonq bi benn néeg moo fa ne nu war ko raax ñu fay ñu ci 40 000 maag moom ak sama benn rakk ñu raax ko ba pare jël xaalis ba dugal ko ci biir kii moo ci teg ñaari junni ñu dem Dakar jëli album ya li ma gën a marqué muy mañam ak bolle loolu ma gën a marqué ci sama kii moo tax ma xam ni aar moom gëm naa ni man dama ciy am dara ñii dañ ciy am dara incha allah parce que xoolal foo nu cuq ci aar mi ngi fi day dox tout le temps ci sunu yaram. sama jabar daan bu ma masaan génnee yii sax daf may mere. waaye léegi danaan ma fóotal la ko ma paaseel la ko léeg-léeg mu ni ma sax tee nga ko teg nii ma jël àndu cuuraay bi dugal ko ci armoire bi ma ne ko day ëpp. bàyyi noonu sa yéene àgg na. mais yéen it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. di leen sant ndax yéen it ñu baax ngeen. dëgg la am solo ngeen. dëgg la dëgg la yàlla na leen yàlla fay. dëgg la jërëjëf. dëgg la waaw comme léegi Mara. émission bi dafa lu mu baaxoo. ñu wax ni spécial comédie lay doon. comédie waaw fu muy amee Tivaouane. c'est esplanade Seydi Hadji Malick. bu Tivaouane ah. waaw bu Tivaouane. kon gars yi. dama wax ni sànq rek waxtaan nañ def nañ tour di table. mais nag dama bëgg léegi ñu desiwaat tuuti su ko defee gars yi yëngatu ñu def ay comédie waaw SFO yëngatu daal xam nga daal di jax-jaxal mbir mi. mu sax fu delluwaat ci waxtaan wi. waaw tey war ta yomb de. tey war ta yomb. gars yi fii na doon doom. waaw aca bisimilah. tubarkalla aywa salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. abdou maanaka bilani. abdou maanaka bilani. Olbin ton. waaw. ñoo ko déet da ngay am noo xam ne moom ngay waxee ak man. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam. man am naa lu ma métti. maanaam. ndax Sénégal. waaw. bu nga xam ne dem na bu mu indi coupe. waaw. ñu dem final ak Égypte. waaw. man ma wax leen Mauritanie mooy jël coupe du monde. waaw. Mauritanie lu ma gën a métti mu ñëw ñu éliminer ko 5e final. waaw yow Mauritanie kay Sénégal ëpp doole nag. mukk Mauritanie Sénégal benn la. mukk rek. wallahi ma waxaat. yan show. ah. loolu sax méttiwuma. Sénégal mu jël coupe. waaw. ñu ngi sàcc téléphone non non. moom la baaxoo. moom la baaxoo. Koulibaly. président bu déglu. Astagfirullah. maquillage. waaw da ngay déglu. waaw. Macky. da ngay déglu. ah déglu naa. dégg nga. Senghor. waaw bi mu fiy ne. waaw. ñu ni ko moytul fee ne fi ñu sàccee fi téléphone bi feeñee. place Faidherbe wala. déedéet. L'Obélisque. déedéet. fële. kii la fi ñu sàccee téléphone yi. fi ñu sàccee téléphone yi. déet. ah kii déglu rek fi ñuy jaayee téléphone yi. Marseille. Njaareem déglu Njaareem. fi ñuy sàccee téléphone yi. waaw kii la. président moo ñëw ba egg si fan yi rek taxaw. waaw. xam naa ne foofu nga wax West Foire. xaw ma fu mu doon.
bi mu taxawee. ñëw Colobane. koo sàcc. Colobane. Palais Colobane. waaw président bi mu ñëwee ba Colobane taxaw di wax ak nit ñi. waaw fi lañ ko taxaw téléphone am. tant que président ñu sàcc téléphone am foofu. waaw. ñu dem réew ma jëli appareil bu nga yaa mun a fen. waaw appareil ba avant moo egsi Colobane sàccaat nañ ko oto bi. mbaa yow kon nekk lii kay. man maa ko gis. lii daa mën a jóg ci réew. man maa ko gis. waaye réew mi ñi ñu war a jàppale lañ jàppale wu. mooy sàcc si. déedéet nañ ñu wutal ay tool yu roose ci àll bi. boobu ñoom ñëpp yóbbu ca. toolu kon nag ku ci roose at bu soobee yàlla dootoo taxawaat. yow doo tax la ci lenn doo tax moo tax gis nga léegi ak imam yi man dama leen di ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan amiin ñoom amiin. waaye nag am na ci imam yoo xam ni ñoom des fois dañuy xaw a jiital lekk gi ba xaw a fàtte waxtu wi waaw ndax imam bii daa ànd ak bilaal bi. yaa bii. waaw daa ànd ak bilaal bi. dem seeti gan ga ca benn village. loolu question la wala. kooku maa ko fekke lu mu gis la moom nee na. waaw ànd ak bilaal bi. dem ca benn village seeti fa benn xaritam. bi ñuy àgg heure yi di jot timis di waaj a jot rek ñu àgg rek ñu sànni leen basang gi. moo xaq. rek mu daal ni bilaal di kàbbaral. yaa mën a fen ñu nga xam rek daal di kàbbar. bi ñuy waaj a kàbbar nag gan gi daal di dekete xam naa ne waajoon nañ gi bool bi ba pare teg ñëw rek daal di koy teg ci seen wet noonu. ndekete bool bi saa yi juróom benn ginaar rek. yaa mbar salli dër ay dak. ba ginaar yi def nii. kooku may jël juróom benn yëpp laay jël. waaye lu ci neex imam bi bilaal bi la xam rek imam bi commencé tari rek genn muus daal di jóge ca buntu néeg bële. rek traversé. ñëw romb ci seen kanam rek daal di ñëw ba ci bool bi. puus palaat bi. daal di jël genn ginaar daal di raam romb ci seen kanam dem ba ca néeg ba. maa la wax li imam bi daal di tari Faatiha ba mu jeex. ñu sujjóot siggi muus mi daal di génn ànd ak beneen muus. ñu romb jaaraat ci seen kanam. ñëwaat ci bool bi ku ne gàddu ak ginaar. nu àndandoo dem ca néeg ba. imam daal di tariwaat saar bi ba muy jeex. di waaj a jóg ñu daal di jéggi muus mi ànd ak yeneen ñaari muus. waa léegi ñaata ginaar a des fii. juróom benn ginaar de nga waxoon. waaw mu ñu jël ñaari ñetti muus ñëwaat. waaw. dégg nga. léegi nag bi ñuy jëlaat genn ba benn des fi. nuy dem nag rek daal bi daal di plongé rek daal di jàpp muus mi. rek. fayil. ni ko imaam baal ma yàq naa julli gi de imaam ni ko yàqoo julli gi ginaar yi nga sowe. yow kooku sa maam la. sa maam moo def noonu sa maam la loolu sa maam la. Thiam dinaa la wax tey loo xamante ni lii lu ma dal la. kii man la dal man nii. yow personnel. man entièrement la dal. te lii ma lay wax nii. moo ne. damaa xëy liggéeyi maçon. ba wàcc. te métier de. ma sumi samay tëni rek. daal di koy jóg ca waañ wa. ndeysaan. daal di tëddi. sangu woo. nit. jot naa sangu. mukk waaye damaa tëddi. gis nga bi ma tëddee ba xëy. war a liggéeyiwaat. man ma ñëw rek. faguma tëni yi de. man damaa ñëw rek. yëkkati mbubb mi daal di sol. yëkkati tuba ji boobu nag. yàlla dogal na moom tuba ju ndaw rek laa sol. gis nga bi ma yëkkatee mbubu tuba ji faguma def ma damaa yëkkati rek. sol benn tànk. boobu dugg na. te dootul génn. léegi gis nga bi ma dugalaatee beneen tànk bi. laa ilaha illallah. am loo xamante xaw ma ñanguur la. xaw ma lu mu doon. léegi gis nga bi mu nee ma tàll ci fii. xoolal damaa ñëw rek ni ko kirtim daal di téye ko foofu. nii laa ko téye léegi nag téye gi ma ko téye nii léegi xaw ma ndax li ma ko téye nii xaw ma ndax jaan la xaw ma ndax lan la. yow loolu. tey ma dee de. yow dee nga bi yàgg kay. léegi nag génnee ko war maa dese. génnee jaan yi nag war maa dese xaw ma jaan la xaw ma jiit la xaw ma lu mu doon. loolu moo tax taawam bi bu judd la. léegi nag gis nga may nappatu téye ma woon na nan laa ko doon nappatoo. yaa ngi dégg bi ma ko téye fii. ma daal di tekki tuba ji bi ma tekkee tuba ji daal di yor sama loxo. bi ma yoree sama loxo nag. fas yéenee jàpp ndax xaw ma bopp balaay jàpp xaw ma geen nga
désolé. la ilaha illallah waaye gis nga ba may jàpp ndeke gen nga laa jàpp. allahu akbar. toog naa fukki at yàlla yoo xamante ni. munuma liggéey. munuma dem te douche bee tuur ndox. munuma def dara. لا إله إلا الله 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 yaakaaroon naa ni faatu naa. walla yàlla ma. loolu moo tax yow loolu moo tax doom bi bu mu juddu. dafa def paj yow sa doom bi loolu sa doom bi jiite. ma nettali la man bii li ma dal. jiite sa doom bi jiite. Serigne. waaw yow kii Fall maquillage. waaw man. waaw xam nga man maay ñetteel bi doom. yow waaw. ci sa néegub mbaay. wala sa néegub nday. ñoom ñaar ñëpp. waaw maay ñetteel bi doom. yow xam nga li ma la. man samay mag defar na seen i carte d'identité ñoom ba teg. te man yàlla daf maa bindee noo xam ne. képp ko am tampon fii. yow dama lay ragal. waaw kay waaw. yow da nga mën a man maa ragal boromu tëni. moo tax doo ko am carte d'identité parce que doo dem brigade ba. dégg naa la. man nag amul lenn loo xam ne jot na sama yaay ne ma maa ngi la yónnee xaalis. boo xam ne moom ngay def moom nga fayee courant bi. ak ndox mi. man ko nag. yaay boo ma koy envoyé nan laa koy jëli jee. ma woo sama mag bi mu ñëw mu ni ma léegi bu dee dala ko envoyé. faaw nga jël sa carte d'identité. dem jëli ko ci. dem jëli ko. man ko man uma carte d'identité. sama mag ne ma kaay ma yóbbu la ci moto bi nga dem wuti carte d'identité. doo di ko récépissé doo nga laa yor nag. dama amul sax récépissé googu. ay man daal amuñu len waa ji di dawal moto bi neex am na visa dégg visa moom am na visa. ba egg naka laa ñu cëpp mu ne ma fii ngay dugg ma siggi muy police xam nga fan la liis gi xam nga fan laa ko eggale. waaw sama buntu kër. yaa mun a fen. moom poussière sax gisu ko. yaa mun a fen. maa ko dund. yow xanaa mu dugg kon fayoo ko. moom sama mag a ko yor. ñu egg buntu police cëpp. mun ma wàccal. ma ngoon li wàcc xam nga da ngay wan ginnaaw. daa doo. ma wàcc. taxaw defarwaat. bandi lu. bandi xaw a kii. booba maa ngi toll. boobu da ngaa. mu ni ma. man ko mu ni ma fii ngay defaree kii bi ma nee nii. yem ci liif gi. ngaaj. buntu kër ga la laa egg. moom mu yegg si naan ma ol foo jaar ak nan nga def. nga ne ko damaa naaw egg si naa daal ma. nee ko damaa naaw. sama yoon nekkuñ di damaa naaw wala damaa tëb wala damaa raam wala damaa di réew. egg si naa daal ma. astagfirullah yéen xam nga ne lu gën a bon. mooy ay mag yu toog yéen ngeen fen rek loolu baaxul. xam nga na déglu rek yow Mara. yaa kii Ahmed mii. boo leen fi bañee nekk fi di wëri ay bëñ. neel naar bi mu génn suñu débat. man xam nga ñunu gaa wax dëgg fa yàlla. ñunu dañu wax yàlla rek ñu ragal yàlla. nit góor yu toll ak yéen yaa ngi am sikkeñ yi da nga ragal yàlla xam nga li ma la wax. yow xoolal sa jaar bi so xaniini yow lii sikkin la dafa sax ci nit. lii montage. yow. gaa man du ma la wax dara. ak sa jaar bi mi ngi mel ni comme diggante ñaari péage. ak rond point. mais na nga góorgóor ba bu si dugal sa baaraam rek nay isin rek. yow xëy ba ma dugal sama loxo mu ne doo ma mat. walla. xaras. chef mu ne ko yow toogal yow gaa toogal. damay ñëw dey. boo ñëwee ma ñëw. booy ñëw may ñëw. damay ñëw dey. soo bëggee pënd soo bëggee kaani fekk soo bëggee Dakar fekk. yow yaa ngi mel ni mu tardé bu nepp. waaw d'accord. yow mi nga xam ni événement naar yi nga jóge woon Mourtani ba léegi nangu woo dellu loo ñëw fekk ko fi yaa ngi nuy rey ak xet yaa ngi yow bëy moom yéen a bokk ndey ak baay wala muy sa jarbaat. waaw. ndox mi yóbbu nget. mu bëgg a rey nit ñi fi bëgg. yow man ak sa maam ñoo bokkoon benn nekk. tampi yow sa maam ndoxu foos lay songu. waaw dax na pa tampi waaye yow yaa ngi nuy rey jataay bii moom war naa gaaw jeex ndax nu mën a noyyi. waaw naar. aywa léegi man léegi bàyyi naa leen waxuma leen dara. nag yow nag suñu mbokk nga rek jooy yow da ngaa gaaw a jooy. léegi nag yow ci Moulay xam nga moom mii xam nga ñoom sori woon ak jinax
ñii. bàyyil tooñ nag nit boo ko tooñu ma. boo ko sësee ba déglu ma waaye déglu ma ñii sori yow nag jinax. jinax te gis nga jinax. waaw loo ci xamul. waaw ku lu dàqay yàq ci àdduna jinax moo ci bokk. dégg nga wax bi. te kaay ma wax la jinax foo ko tuddee tudd naar. waaw foo tuddee naar teg ci jinax. yaa ngi tooñ de baaru mel na sama jinaxu papa ja xam nga jinax ja demoon ca pharmacie ba. may ko mu ñëw moo tax dégg naa waa pharmacie ba ban koy bëgg a jàpp dañuy wër léeg-léeg bu waa ji jaaree fii daal ni ana naar bi. waaw kenn jaar fii ana jinax bi. ana jinax dégg nga. ñu di ko wër ndeke jinax ji. waaw comprimé yi pharmacie bépp jinax ji jàpp na ko kecc ko yàq ko. dégg nga de waaye bi ko gars yi wër na kii naan ana naar bi kii naan ana jinax bi ban ni ko niip. bi ñu ko jàppee. dégg naa dañ koo jàpp yóbbu ko ca taliba. juutal ko dégg naa ngaa gémmiñ gi teg ko ci goudron bi di diri bëñ yi. di garaati bëñ yi. ba bëñ yi jeex tàkk. ñu ni ko yalax. ñu ni ko yalax. jinax demal. boo fi ñëwaatee naar ngay doon. aca doxal. mu ni suba bu may ñëwaat siro yi fi nekk yëpp laay naan. Talla Sarr maa la di jël loolu di sama doomu ndey man maa wax lii man sama waay la sama xarit la maa la wax lii waaw lii duma ci wax agum waaw xanaa surtout huwa moom dafa am benn jour waaw déglu naa xam nga moom maamam pël waaw moom maamam mu ngi am benn nag nag kese mu ngi jóge seen dëkk yooyu nekk si waalo ndox boobu waaw waalo génn seen dëkk maam yéen waaw suñu dëkku maam seen dëkk maam waxat déet seen dëkk maam caam seen dëkk maam ndey boobu waaw yow sa ndey sa yaay boobu maamam boobu waaw moo tax ma wax de sa dëkk maam ndey boobu aywa léegi yéen mu ngi am nag foofu so xani ngude ki de waxut ak yow waxul de kii lay waxal mu am nag bugg na ko indi Tiwaawan xam nga mu dafa ëppal yaqeer amut chance mu ñëw ba si tali rek mu taxaw mu gis seen oto bu ñëw rek mu xool wax léegi maw bii doyul bii baaxul oto bu mu gis mu wax baaxul du dem du ñibbi ndeysaan mu gis camion njëmbat yooyu ngi dem Touba yooyu jamono yooyu njëmbat waaw yi nga xam ne dañ daan toog ci kaw jamono Touba 100 francs fukk ak juróom mu gis boobu mu wax bëggul walla waaw yow kon ji lu koy indi baadu seretu mbaam lay mujj mu seen plateau mu wax bëgguma boobu gaa yi de gaa Mandoro bëgguma lu mu gis mu wax bëggul du dem yàlla def mu gis xam nga boobu ñu bind 8 si ginnaaw bi waaw am V ak 8 xaw ma 8 xaw ma V8 noonu la waaw yow noo ko tuddee rek baax na ñun xam nañ 8 xam na ko maamam moo ko dawal waaw 8 léegi rek mu gis rek mu taxaw ci digg tali bi mu def pël dafa ëppal xam nga loolu sa maam la sa maam suñu maam mu taxaw mu def nii day wëtte nii wëgg bay wëtte bi mu taxaw rek mu ñëw aywa salaamaaleykum aleykum salaam da mu wax ko aleykum salaam dama bëgg nga yóbbaale ma ba Tiwaawan wax ko yow Tiwaawan yow ak kan man ak suma nag ndeysaan wax ko nag gars nuñ ko yab si fee wut mu wax la pël dafa ëppal kii maama bi ak yow dafa ëppal waaw mu xool mu wax ko yow est-ce que yow normal mu wax ko normal xatte aywa di léegi man loolu gars duma ko engagement xani da nga noppi day dama la déedéet waaye yow sëriñ di nga noppi wala doo noppi kii eggale bi ngay wax da laa téye départ foofu rek naar pël bi mu wax di léegi yóbbu ma après dinaa ko réglé mu wax ko nag bi mu ne ko sa yoon nekkul si nag bi ngir ci nekk de man xabaar boobu man maa ko fekkee xam nga ñun naar duñu béy xabaar yow yaa ko bii walla kon oto bi mu taxaw rek mu wax ko nag bi dina ko topp oto bi am na 45 vitesse gu lakal xeer wa salaam 45 wàññi asal xaj loolu dëgg la maamam la seen maam ñoom yow rek حنين ابدا قولوا نادم خلي روايه طرح عنك ميكرو حنين لينو ويلاك دي رek mu wax ko demal oto bi nag bi dina topp ko man bu ma laal de waxuma de sa maam la dama lay wax rek aywa baax na oto bi def na première nag bi mu ngi topp ko pour le mu ngi jël tànk bi mu teg sa table bord dafa ëppal ndeysaan deuxième nag bi topp na deuxième yow nga dugal ñaata
troisième nag bi topp na troisième. ba yow ba tey yaa ngi ci ñaata. quatrième nag bi topp na quatrième. yow cinquième dir la cinquième. sixième septième neuvième jusqu'à 45 mi nag bi mi ngi def 45. mu ngi def face ak wëtt. booba yow ci biir oto bi nga ne. wala ca gitt nag ànd man dama topp seen kaw may naaw. yaa ngi dégg. jékki-jékki rek nag bi mu ngi génnee lamine bi côté bi. nag bi mu ngi génne lamine bi waa ja xam nga booy Dakar boo ko gaañ yow gaa sanag bi lamine bi kii mu ngi dag lang dafay jee pël bi xam nga pël moom xabaaram dafa ëppal mu wax ka nag bi ga fan la génne lamine bi mu wax ko côté gauche mu ne ko kooku doublé nee bu yàgg maa ne maa ngi naaw yaqar maa ngi seen 45 kilomètres nag bi mi ngi foofu oto bi mi ngi si man wallah maa ko gis non xam nga man lan moo ma métti ci yow Faye ci sa invité bii. waaw muy maanaam dafa amul ndox. xam nga genre yi di chauffé. léeg-léeg wala nga as si ndox mi xëpp leen. jox ko ba xam lii ëpp na de. tàng nga ne de. man nga commencé wul. man damay def répétition damay def échauffement. échauffement échauffement daal def day. kon waa gis nga sama gars yaa ngi noonu nee na dañuy échauffé wu nii. ñu ne xam naa ne tey bu ñu échauffé wul woon Amet. kon fii dina tàng. non xam nga li waa ji naan histoire ki koy nettali du ko fekk. man damaa yaakaar looloo leen dal. wallaahi tey nee naa la fii dina yëngatu dina neex. fii moom. kenn ki koy nettali du ko fekke keneen na koy nettali muy wàcc. te xam naa ne yow da nga fekke woo ki ko doon nettali. macha allah nee naa la Amet tey gis nga waa xale yi jamonoy tey. nee naa lay jamonoy ëllëg la ñuy doon. waaw ñu doon ñoo xamante ni macha allah. yàlla dogal na ci ñoom aar nekk ci ñoom. parce que yaakaar naa ne mbir bu newul ci yow. doo mën a wane da ngay mujj soof nit ñi. moo tax comme li ngeen di wane nii. macha allah fi mu toll nii kontaan nañ ci. waaw mais Serigne ñu delluwaat ci laaj yi tuuti ñu xaw a calmer neer yi tuuti. noppalu tuuti rek. noppalu tuuti quoi waaw gars yi ñëwaat. noppalu tuuti mais dama. waaw. na sauvé. waaw. am ñu teg ñu wàccee. attention tuuti rek. tuuti rek du yàgg. ñu sauvé waat. ba may xaare bii ma ñëw fekk papay naar naan sa papa. bi ma koy seeti gànnaar. ba may xaar ci buntu kër ga. bii da la ma doon may bii. bii da la ma doon may bii rek. bu ngeen waxul dinaa ko ndox bi dinaa ko dur bi mu xam. baal ko rek baal ko. waaw dinaa la def dinaa la def mbaam. baal naa la waxatuma du da ngay échauffé. man ci étirement laa nekk man. doo tam ne àddina ak xamaar mbaam rang. waaw aca Mara ñi waaw aca Mara ñi dem kon. mu dugal rek ñi def quelques questions. après wàccaat tuuti. yëkkatiwaat niveau yi. waaw su ko defee après xam naa rek ñi daal di tàggatoo. waaw parce que xam naa ba beneen yoon ne waaw. ni xamoon ni ñu koy waxee li duuf si nag bi. waaw dañuy defaat rek xam naa beneen ay question rek tuuti table bu ndaw. daal di nag échauffé waat mbir mi nag daal di koy foncé rek. mu neex waaw après ñu tàggatoo gars yi. jeex na tàgg. aca Mara question yi. waaw ca Serigne. waaw ñu ñëwaat ba tey. ñu leen di gërëm ci li ngeen jot a def ni bu baax a baax di wax kontaan nañ bu wér a wér. waaw ba tey damay delluwaat ci sama question. mais dama koy laajaat ci beneen anam. dama gis ne lu tax mu suux. man loolu moo ma jaaxal ba tey. parce que dama gis aaru Tivaouane ay artistes nga fi gis parce que ndem si yàlla dem bi Fall. ku ne xamoon na ne Tivaouane la dëkk. ak Cheikh Seck. mi nekk ci idole ak yooyu noonu. ku ne xam na ne Tivaouane la dëkk. ma gis ne est-ce que ñooñu tamit. bokkuñ ci ñi leen xaw a. tënk est-ce que waruñu woon a mën a. jàppale leen fële ca kaw pour ngeen mën a yegg foofu. loolu laa amoon ci lu may laaj ba xam. ci ñoom la wala ci kan la. waaw Faye kooku mën na bañ a nekk sax ci ñoom. parce que ku ne xam na ni yàlla dañoo booleeg ñooñu nekkuñu fi nag. mais dafa am koo xamante ni nekk nañoo ak moom. muy Père Matar Fall. te ku ko xam ko ci aar. xam ko tamit ci troupe boo xamante ni amul ku ko ràññeewul. partout dans le monde. mun dëkk ak ñun ba suñu premier album. moom moo nekkoon bàyyi Mañam ak Bolle. dëgg la. ma nekk seen nijaay. kon ça veut dire que kon moom gunge nañu.
ci li mu mën. ba jusqu'à présent dañuy gunge. foo ko ne Père Matar. ñëwal muy mag muy ndaw nag muy artiste bu mag muy bu ndaw. Père Matar. waaw man la diw dama laa soxla nangam ak nangam. wallahi lazim newu fi de yàllaa fi ne. macha allah. day bàyyi léppam. ñëw daal di ñëw dëgg la. billaay wallahi du caaxaan muy ku ñàkk ki ñaan. muy koo xamante ni bu sañoon. artistes yu ndaw yi nekk Tiwaawan. da leen di yëkkati ni leen coppet rek yóbbu leen fii artistes yu mag yi nekk. wallahi newu fi yàllaa fi ne. foo ko woo mu wuyu la. macha allah. xeebalul kenn bésam. te bu ñëwee au lieu nga koy jox mu yëkkati def ca. léegi bu noonu moom noonu mu def bu ko ñeneen ñi defoon. non kon tey fa ñuy dégg ñoom fa ñu leen di dégg la ñuy dégg. dëgg la. fa dañu fay dégg. parce que Père Matar rusuta ànd ak artiste su Tivaouane. parce que fi la dëkk. amul complexe mais am na ñoo xamante ni rus nañoo ànd ak jeune talent yi nekk Tivaouane. ñu ne diw kat ànd naag diw mais loolu lu ci ne. dara newu ci saw yow te parce que boo xalaatee ni yow ci parental nga jóge bay dox di raam bañ lay ba nga mën di dox ak sa soxla di dem ak sa bopp bañ lay dégg di la gis kon yaakaar naa ni soo yoree ñoo xamante ni dañoo nàmp bay toll ci raam war nga leen a mën a tette ñu dem mais pour ñu tette ñu ñooy problème loolu doo xam ci xol yi la doo xam ci lan la dëgg la mais fii yàllaa fi ne fii nii barki maam sëñ Babacar yàllaa fi ne ñun moom ku ñu tette dañuy dem ku ñu tettewul dañuy dem incha allahu rabbi parce que li ñuy def dañ koo gëm ñu dañoo gëm suñu bopp incha allah incha allah te jusqu'à présent bu ma neexee man la tey damay dem TFM bu ma neexee man la damay dem 2S bu ma neexee man la damay dem Sen TV wala feneen ak feneen ak feneen parce que gëm boobu noonu la xale jamonoy tey am macha allah kon ñun foofu lañ tënk suñu bopp yàlla baax na waaw merci beaucoup Mara am solo nga ma laaj acca naar bi yow ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax di kontaan yéen it bu baax a baax macha allah mais dama gis ne tur bi daf fee bari lan mooy sa ambition ci tur nga ñëw dugg ci tur bu xale yi guney tey bu Tiwaawan xale jamonoy tey bu Tiwaawan ndax gis nañ fi ay troupe yu mag yoo xamante ni ñoo fi jiitu mais tey dama gis bi nga ñëwee ci dëkk bi nga ñëw fréquenté leen soit xarit moo tax nga ànd ak ñoom wala da nga leen a gis li ñuy liggéey mu am solo lool tax nga ànd ak ñoom loolu laa bëggoon laaj quoi waaw di kontaanaat bu baax di leen remercier waat ci volonté bi aussi di rafetlu question bi tamit parce que lépp loo gis lu ne rek day am lu ko sabab comme li tubaab di wax tout est fait à une cause sama ñëw biir xale jamonoy tey du li ma sabab du li ñuy sabab parce que bi ma fay ñëw xamuma leen xamuñu ma macha allah man yàlla dafa ma nattoo man l'homme 12 métiers là je fais la maçonnerie l'art la peinture xam nga art théâtre damay def designer là j'étais au musée de la gendarmerie Kaden Samba Diéry Diallo mais bi ma ñëwee fii nekk si dem ba yàlla def ñu rompre contrat bi ñu amoon foofu ñu ñëw fii au niveau de Tivaouane ma nekk fi en 2015 ma daja ak benn boy bu ñuy wax Mama Mbaye ñii xam nañ ko bu baax léegi dafa am jëkkër quoi moom it di ko gërëm bu baax di ko remercier parce que sama ñëw xale yi jamonoy tey foofu la ko yàlla jaarale ci loxoom mu jëm répétition fekk man maa ngi rang di rallye Jakarta mu ñëw ni ma gay man ko mun ma da ngay dem man ko waaw mun ma yóbbu ma Lansar yóbbu ma non frontière man ko frontière mun ma waaw damay dem répétition man ko répétition lan man ma théâtre man ko ah bon mun ma waaw man ko pourtant de man bi ma ñëwee fii ba léegi maa ngi bëgg intégration boobu ku ma intégré si groupe théâtre parce que man dama doon def théâtre sama enseignant bi ma yoroon en C2 moo ma njëkk a poussé à ce que ma def théâtre parce que daf ma doon wax naan ma yow jarul ngay continuer say études di rater sa vocation yow demal nga defi comédie comprendre nga boobu xaw ma ko woon parce que sama ambition yëpp moo doon devenir quelqu'un dans ma vie comme nekk historien xam nga wala ma nekk benn poète wala affaire yooyu wala soit ma dem armée ambition boobu laa amoon mais moom bi ma waxee dama énervé j'étais au bout de mes nerfs parce que gëw ma woon loolu mais bi ma booy bi waxee loolu ma ni kon li ma kee doon wax moo nekk ci man ma ne ko léegi fexe ma boole gars yi parce que aussi en même temps dama yoroon ay idées yoo xam ne dama ko bëggoon exploiter bi ma ñëwee foofu muy nekk kër ñoom kër ñaar ñii
ma ñëw seen kër nuyoo salaamaaleykum. Maman présentement Abdoul Babou. tey mi nga xam ne dafa am spectacle au niveau de Pikine seen tournée nationale bi ñu nekk. tey la ñuy collecter. mu ni ma nuyoonteeg moom mu ni ma noo tudd man ko Amadou Grand Gueye. mu ni ma man ko waaw man ma lu doon sa tànk man ko man de wax dëgg yàlla. kii laa dajal mun ma répétition la jëm. man ko la mun ma théâtre man ko dama bëgg. intégré ku ma intégré. mu ñëw boole ma ak yow mun ma vous êtes la bienvenue au club. dalal ma dans l'immédiat xalaatul. macha allah te kooku kon nit ku baax la. oyof ma ñëw fekk fa ñii. ñoom it ñu gën a baax. parce que nee nañu àndoo neex na lool àndandoo. mais koo bàyyi mu dem ak mbagam. dëgg la barke Seydina Mohamed. xëy na parfois difficulté dina am ay rupture dina am ay contraintes. mais n'empêche que loolu yëpp bu amee. xoola essaye d'affronter les difficultés pour pouvoir réussir et atteindre ton objectif. C'est ça. ambition boobu ñu am ñu boole ko. ma ànd ak ñoom bu programme amee ma taal sama moto dem. parfois ñu woo ma xaaruma 100 francs. mais ñoom ñu topp ma yóbbu ma ba tey may dem di génn di dem yenn casting yi. parce que ñoom ñoo ma fital. ñoo ma intégré ci art bi fii au niveau de Tivaouane. ma leen ciy béggee bu baax barke alxuraan ñett ñi kenn gënu leen. bi ma leen xamee léegi billahi lazi laa ilaha illa huwa mosuñu maa bàyyi mosuñoo changé daal. heure bu ma amee problème bu ma leen ko woowee dañ ciy taxaw. macha allah. sama lépp la ñu xam. barke alxuraan. macha allah moo tax nag man art. ñoom ñoo gën a tax ma gën koo bëgg. ñoo la ci poussé jàpp ci ñoom ñoo ma ci poussé. mais daan naa def ay spectacle yu ndaw comme nit am programme ñëwoon ni ma defalal ma lii dama bëgg lii ma ñëw improviser ko. daale comme ay sensibilisation wala affaire yooyu. boobu dama ko doon foowee. mais c'est au niveau de Tivaouane. laa ñëw gën a engagé génne parce que chaque personne a un trésor qui dort en lui. il faudra que moom mu réveiller ko. pour mu mën a exploiter li ne ci moom. fii nag la loolu yeewoo ci man. macha allah ba commencé génn di dem à certain niveau. macha allah waaw Ahmed. dama lay bàyyi nga xuus ci gars yi. ba ci kanam après su ko defee rek. fii ñu yëngalaat plateau bi ba mu yëngatu. ndax tey moom 100% comédie lañ wax. incha allahu rabbi. acca dawalal Moulay nga dawal ak Moulay ñu xool ba xam. dëgg la waaw Moulay waaw ñu ñëwaat rek. waaw ba léegi ñuy fàttali mbokk yi ñu seetaan leen ñu ngi fii ci Tivaouane. waaw di am nag ay comédiens yoo xamante ni ñu am talent ñu mën li ñuy def lañ fi fekk. waaw mu nekk ñoo xamante ni vraiment li ñuy def mën nañ ko. waaw léegi Moulay ci li ma bëgg a dee si mooy yéen théâtre bi ngeen di def da ngeen ko bëgg a tënk rek au niveau mu nekk fii comme yam Tivaouane wala yéen di ngeen toog des fois seen xel nekk que ngeen bëgg a génn pour dem à Dakar wala ngeen dem Thiès wala Saint-Louis dem def ay spectacle jeu wala yéen daal da ngeen ko caché fii rek bëgg ko yemale biir Tivaouane. d'accord Ahmed di kontaan bu baax ci question boobu nga ma laaj. noonu ñun suñu aar Sénégal ñu tax a jug liggéey suñu réew moo ñu tax a jug waaw ndax biñ ciy dugg néewuñu rek Tivaouane rek la ñuy yem dañuy liggéey mais nag c'est que ni nit foo ne faaw nga wane fa sa bopp ba ñu ràññee la fa booy génn nga soog a génn waaw ndax li ci gën a neex maanaam tey ci tey bu yuuxu jugoon balaa ñeneen nañ ñëw waa Tivaouane la njëkk a wàllu ba pare kon nañu liggéey ci Tivaouane boog ba noppi soog a génn ci biti waaw beneen bis des nag nga baal ma dugg ci question bi sawaay laajoon kii maanaam benn lam du yëngu Père Matar Fall jàppale na artiste yu Tivaouane yëpp mais Père Matar Fall ni mu ci jàppee bu si ñeneen ñi jàppee woon noonu kon dina weesu fii am na si ay nit ñoo xam ne Tivaouane la ñuy jógee wala Tivaouane la ñuy jàngee théâtre ba yàlla def leen lim leen def tey bu ñu génnee dañuy fàtte Tivaouane du ñu toog mukk ba yor micro ba ni Tivaouane laa dëkk wala Tivaouane laa jàngee wala Tivaouane laa defee nangam loolu maanaam ak iñaan la wala soxor la wala maanaam ñi la defal dañ laa defal lu baax wala qu'est-ce qu'il y a ñun nag xale yi jamonoy tey Tivaouane la ñu dëkk. Tivaouane la ñuy tiitaroo. Tivaouane la ñuy tiitaroo bala ñoo jox keneen dañuy jox waa Tivaouane boog ba pare bu ñu demee feneen bala ñoo sant kenn dañuy sant waa Tivaouane ba pare ndax xataluñu kii bu la waxoon fa mu jógee wala fa mu ay maamam jógee ñëw Tivaouane man samay maam ña nga jógee te ginnaaw Louga Njàmbur. ay njàmbur lañ mais bi ñu ñëwee Tivaouane dañ ñoo yaatal
yaatal ñu rawatina Ndiandoxum gii ma dëkk di sama koñ mais boo fa duggee tey jii ba même heure bii amul kii fii la dëkk amul kii fii la dëkk da ngay tourner ci koñ yi nu mu la neexee mais li gën a neex ñu baal ma tuuti xoolal ki dëkk Ndiassane tamit way Cheikh bu Diop ak Sam maam Sam mais fu ñu dajee dañ ñaan ñi ñoo bokk kër wala ñoo mbokk famille mais bokkuñu sax mais dañuy ànd di wayandoo loo xam ne di xàccandoo di dóorandoo xam nga wala bu affaire bi jeexee ñu tàggatoo si jàmm ak salaam kenn ku ne dem seetaan naa programme boo xam ne Sam bi mu paree Cheikh bu Diop ko gunge ba buntu kër mu tourné jël corniche ba dem. dëgg la. macha allah mais xoolal loolu. mais artistes bi nañ jàppale xale yi tax ñoom fii la ñu déparé. ci fi ñu nekk nii ñun. fii la ñu déparé. soog a dem fañ dem. dinañ ñaanal yàlla nag dinañ ci yàlla xéwale yàlla na gën a yokk. i ñaane wuñ ci kenn. mais dañoo bëgg ñu gestu seen ginnaaw. xool fi ñu déparé. ndax ëllëg kenn xamul. du añ du reewaay lu mat a sédd la. dëgg la waaw kon léegi dañuy jox sama waa ji rek Thiam man laaj la yow li may laaj mooy théâtre don la si yow wala da nga ko jàngi. laaj nga ma question bu ma neex vraiment mais yaag fay nag moom tey laaj yu soxor ngeen di laaj waaye nag sant yàlla bu baax a baax ndax it vraiment yéen it jàpp naa ni li ngeen di def mën ngeen ko parce que dañuy xel du jariñ lu dul xalaat te li ngeen di laaj yëpp ay xalaat la tey su ngeen nekkuloon nit ñoo xam ne yéen di ngeen di xalaat du ngeen ko mën a laaj question ci kaw question kon moo tax lépp ci aar la bokk kon aar lu doy waar la moo tax dañ koo bëgg dañ ciy feer dañ ko gëm bon loolu laa leen di remercier yéen vraiment di leen gërëm bu baax a baax a baax kontaan nañ ci bu baax a baax mais li may wax rek man aar man damay jàpp ni parce que bi ma ciy dugg suñu premier album bi ñu koy tourné dañu dem Kër Matar Xaalis sama dëkku maam fa la gars yi di tourné man dama daan assister man yàlla fa def bi may bëgg aar mbay warax moom laa doon àndal ma yore oto fii di chauffeur di dawal benn maire bu ñuy wax maire Khady Diop muy politicien yaayu Matar Mbay mu laa dawalal juróomi at ñu nekk vie ba ñëw ànd ak ñun di liggéey ak maire bi ba pare di théâtre bi mu njëkk a génnee mooy mbay warax ba pare ñuy bokk même néeg maa ngi moom suñu wàccee Kër Matar dañuy fanaani sama néeg chaque jour mu may wax kaay dugg ci théâtre ma ne ko sa waaw mujj muy répété kër maire bi am fa troupe ñoom Fat Mbacké ñi nekkoon dalal jàmm ñu bari am na ñu ci bokkoon comprendre nga mais damay ñëw rek di leen seetaan rek di seetaan bon affaire bi di ma attiré mais taxul ma dugg ci ba loolu passé yàlla def ñiy organiser seen troupe théâtral xale jamonoy tey mu fekk ma fa chaque jour may assister seeni répétition di seetaan des fois damay jékki-jékki sax gis loo xam ni gay fi ma toog je t'assure dama fat dama leen may leen ma ñu may ma corriger ko ñu déglu ma dégg la ci loolu laa ci intégré yàlla def bi mu ñu demee di tourner Kër Matar Xaali ma toog ànd ak ñoom di leen seetaan ba ñu war a def benn tableau boo xam ne nii ñetti paa lañ war a am ci guy gi muy kii ak kan la woon ak Paate sama benn frère wallahi ñu ne ñu combe nañu kaay leen yéen ngeen solu ngeen ñëw keroog dama tiit première séquence. waaw première boobu ci laa joué première séquence quoi. wallahi ma ni la mu ni ma kaay joué man ak sama frère boobu ak kii ñu toog xale bu jigéen bi romb ñu koy ruube keroog nag ci laa dugg ci théâtre gën koo bëgg nag ci laa ñëw soobu ci saa yi ni ma gëm ko dugg ci da ngay dem mais gëm naa ne bëri na lu ma ci am loo xam ni don la moom ndax xam naa ni gëm-gëm gi moo ma ko may mais nag def nañ ci ay quelques formations di ci kii nii di ci kii mais nag ma wax la ci li kii wax li nga wax ni Tivaouane rek la ñuy liggéeyal déedéet ñun dañuy am ay programme dañuy dem ay Dakar dañuy dem ay Louga fu ne dañuy dem laa jël kii ñii xam nañ li may wax wallahi nit daf ñuy woo des fois woo ñu programme waxaale ak ñun ñu wax ak moom du wér mu fay ñu temps ñu dem jouer ko ay programme bilaay walaay kon nag dañuy ñaan yàlla mu yokk ci côté bépp ak surtout fi ñu koy defee nii di wax ni vraiment yéen it amuñu seen fay daal vraiment yéen moom nii ngeen di def waxuma dara waaye rajo yi Tivaouane yii tamit aussi loolu dafa am benn message boo xam ne tamit vraiment war naa ko mën a lancer waale ça fait l'occasion voilà parce que aussi ñun ay artistes lañ tey nii ngeen di def yéen moo tax doole jooju rajo yi am
ak télé yi yéen la ko waroon jox. non sincèrement dama koy wax. dëgg na. parce que ñi nekk ci rajo yi ak leneen ak leneen ñoom xam nañu. mais mas nga topp yow dégg artiste bu ñu invité. man de mosoo ko dégg. loolu moom lu may ñaawlu la man. te ñoom ñi nekk ci rajo yi di animé ak di waxtaan ñëpp xam nañu artiste Tivaouane yi. booy yi way ñu ngi fi booy yu mën a way ñoo fi ne. mais c'est ça te pourtant mosoo dégg ñu ni kaa ñu invité artiste bii. non certes damay déggal li grand bi wax. way li Thiam wax. waaw am na artiste yu Tivaouane yoo xam ne ñu ngi ci rajo yi. am na booy yoo xamante ni tàggat naa leen ci wàllu aar. te niñ ma tàggatee man tàggatee naa leen noonu parce que dama leen den defal ay programme kii du ma bàyyi ma fen mu laay mii. yaa ngi dégg kon duñ la sax remercier ci seen rajo. mais dañuy def seen plateau di remercier ñeneen ñoo xamante ni yow seqaan nga ñoom jàmm wala jàngaloon nga leen sax théâtre te pourtant da nga leen doon defal 72 heures di leen di répéter di leen defal lépp mais xoolal xamatuñ la ne pourquoi loolu ñun ñëwuñu pour que di beddi kenn wala soit ñuy fay non mais artiste yi Tivaouane dafay soxla chaque jour di yëg boppam ci lu mel ni rajo wala télé wala nangam ak nangam parce que loolu rek la am soxlawul leneen. mais loolu fii amu fi du ñu invité benn artiste ci rajo ni ko kaay ngir yàlla nga defal ñu comédie show ñu ree wala jaamu yàlla yi ree parce que am na ñu lay béggee ñu dégg sax sa voix amul mais lu tax loolu noonu. waay surtout. ça me dérange. waay loolu moom. loolu rek la message boo xam ni moom dama koy wax. xam nga aussi nag waxuma pour kii mais dama ni. mais loolu dëgg la parce que dëgg nit ku ko fekke da nga ko war a wax. dëgg la parce que ñun li ñuy def nii. barke yonent bi yéen li ngeen def nii yéen tey. non xoolal yàlla na ngeen am télé ak rajo. amiin waay. mais nit ki da ngay man li may wax dama dëggu ci man. te man du ma ni benn animateur wala benn kii woo invité ma. parce que man problème bi mooy que ni man soo ma woowee. non ma ñëw wuy si la parce que affaire du affaire u xaalis mais ñun ñooy jaayante suñu biir te parce que lépp Tivaouane lay delluwaat mais c'est ça te barka rasulaay bu dee ñaar fukki nit ñuy béggee ñu ngi ñuy béggee ci misaal laa la wax rek tey bu ma taaloon léegi lii bu ngeen ko monté woon léegi bu ma ko dugalee sama groupe léegi bu ma ko centré gars yi léegi ngeen di déedéet. kon nit ki dafa am loo xamante ne il faut tamit ñu koy partagante. dëgg la man loolu laa gis yëg a koy fay. dëgg la ñun ñëpp ñoo bokk Tivaouane. jërëjëf macha allah waaw kon Mara. léegi déjà dañuy nekk si dernier virage. maanaam bu ñu waxee dernier virage mooy. ñu ngi si cëppaandaw li. waaw léegi kon gars yi. dañuy def synthèse ak ñu tënk. gars yi yëngalaat. su ko defee kenn ku nekk daal di tàggatoo nag ñu ñaalante. waaw parce que li ñu jëlee woon ci temps bi. ci waxtu bi jeex na déjà maa ngi xool téléphone bi sànq ba léegi. kon donc gars yi dañ leen delloo micro yi rek. ngeen tàngal dernier tàngal bi. waaw kenn ku nekk tàggatoo. mu saf waaw na neex acca. fii nag am na pël am na naar. am na séeréer. am na séeréer. na saf. waa léegi yow dafa am benn séeréer bu ñu demoon fii di liggéey ci Pambal gii. waaw. nun daal dañuy tabax ba pare xam nga dama koy wax ndànk nag de. wax ci kaw. déet. danoo togg ceeb. maa ngi nii kuy nëbbu du ko wax mas nga lekk ceebu bi ñuy wax ci kaddu bi. musuma ko lekk de. ceebu taatu neen. ceebu taatu neen dama lay wan xam nga mooy lan ceeb bu amul dara. ceeb bu amul dara. yow yaa ko mos moom la ñuy wax ceebu ginnaaw. waaw neen. ci wax ma rafetal wax bi ci ginnaaw waaw ceebu neen. diwlin kese lay am amul jën amul keccax. yow de. dégg nga wax yaa fekke yaa lekk. nu liggéey ba pare rek mu tibb ngandam bool ñëw tegal ñu. nu ciy ñoox ba jekkaag mu ñëw daal ni seen ceeb dafa jeex ma doon leen gars yi da ko ceeb ci suuf kay ceeb bi kay xaw ma jeex waaye yaakaar naa ni jeex dégg nga te xam nga lii kon ma wax la ne la lii lu doy waar la kon daal am ceeb dafa war a am keccax mbaa mu am jën. ndax nu mën koo lekk lii rek la. Thiam da nga may fàttali. Thiam lii dara gënul doy waaral nii. lu mel na. may jàll passage di nuyuwaale Ali Sey président Ali Sey Idi Ndoye ñooñu noonu kenn gënu leen. waa Lansar yal na leen yàlla defal jàmm. sama benn booy bu ñu naan Pamadou dafa ni daa demoon stade léegi bi mu demee stade nee na mu taxaw nee na bi mu taxawee ñu jekk ba ci yàgg rek xeex bi jolli ndekete stade xam nga gars yi dañuy wër béere yi mel nii nu mu tudd borom sañu xonq yi dañoo clôturer stade nee na rek xeex bi takkan naase affaire yi jolli
kaay. Ah. am na si ñoo xam ne boo ndee tudd fii si jotaay. waaw man damay able. waaw de waaw. maa ñoom naada. voilà borom saañ yu xonq yi. léegi nag borom saañ yu xonq yi bi ñu alentouré stade bi noonu. ndeysaan xeer yi dàqee. di ko France li fii daw rek. xeer yi dàqee li fii daw. xeer yi dàqee li fii daw. nee na ba ci yàgg ñu jekk ba ci yàgg benn borom saañ bu xonq bi. daal di teelu mu lay rek. daal di ko tes lif bi ci bopp. rek daal di rocciwaat lif ba. ci diggante bi nag. bopp mu lay bi daal di néew ba doy nii. nee na mu lay léegi daal di jàpp bopp bi daal di ne ko borom saañ bu xonq bi dóor nga ma waaye sa liif du raw de. sa liif gi dootoo ko jot de. mbar لا مبرطة تقولوا فر ما وحق دودق léegi yow laaj ko dëgg luy dëgg yow. kay dina la wax dëgg. c'est que dina la wax dëgg. c'est que nit. waaw nit bu dee da nga ni yow nit nga. da ngaa war a wax luy tegu ci yoonu nit. waaw mais yow du nit lu mu wax rek. nga xëpp ca kaani. dégg nga léegi nit wax. nee na man animal la ni moom yow loolu nga wax da nga ni man animal la yow loolu nga wax animal sauvage mooy man la. yow animal. sauvage kay bu la ko waxee ñëpp la ko wax. waaye danga naan nit ñi kaay leen seetaan. waaw ay kaay leen seetaan dikkal. animaux ñëw na. kaay leen seetaan. ngaani animaux ñëw na. ngaani yéen ay animaux ngeen. bu la neexee. non violence. war ko kan nga gën xam naa lu may def. xam nga. sëriñ waaw fal maquillage waaw lii maa ko fekk ban suñ biir kër la xëy waaw bu ko neexee doo ko fekkee non nit boo non li mu wax dëgg la man non violence laa dund yow waxal rek waxal rek problème waxal rek pression yow ñu ngi doon xam nga ñun suñ kër ndeysaan daa yaa ndax kër gu mag la daa yaa famille la këru famille waaw daa yaa parking la maanaam parking. am na ay cuucu ndaw ak ay cuucu mag. salaamaaleykum salaamaaleykum. waaw yow suñu waa kër nga jàppee oto déedéet ma suñu waa kër nga jàppee oto ba def ko parking def ko kër gu mag rek ñi am kër gu mag kay bëri na te kenn du ko tudd wadd sa mbappa yow fajar rek jël ore bi dem ngaay tey mu de yaa ko wax. jaay maa ko wax maa ko fekk sa mbappa bi mu demee ngaay sa mbappa jaay macha allah njaay mi jar daal mi dox ay walayu ji jax dolli ay walayu ay lay la doon jaay. ay walayu. ak tengaane sa mbappa jaay ba wàcc jot jël xaas bi def ko fii ci dënn bi poosu dënn ci cartable boobu dama xam nga li tax sànq ba ne kii bu waxee pël ma sama yoon du ci dugg waaw parce que xam nga ko xam. sam papa kii la ko de ngaay fi ngay taxaw di jaay ak fu ngay jëlee oto dafa xaw a sori mu jaay ba pare dajale bagage yi xaw a des dénkaane ko ndax dafa sonn mënu ko bool di ko ni du tere day diis toog seret bi tey mu dee de langal tànki kajang dëkk bi neex na de dee leen puus si ginnaaw rek dee di puus si sam papa daal naka la esti ba ci fi ñuy fayee mu taxaw ñu rëcc poosu dënn bii xam nga daa tam di ko def poosu yaa sam papa bi mu dugalee loxo bi fii la loxo bi aks astagfirullah astagfirullah loolu baaxul samba gisuloo fu mu def loxo bi mu dugalee loxo bi fii la loxo bi astagfirullah ndakate tippi nañ ko bi yàgg dañoo gaaw. tippi nañ ko bi yàgg di samba ba mu egsi nelaw na 2 jours yoo xam ne yeewul toogal balaa ngay daanu si bund bi nii en commun la lekk gi ñëw tegal yeewoogul naan gi tegal yeewoogul moo ngi en commun ñu ngi en commun kooku da ngeen ko waroon perfuser noo ko perfusé yow ko boo ko mayee deret mu yeewu koo xam ne jotoo ci moom noo ko perfusé surtout ku wax buntu bi tëju na. gisoo ko dégg ko lekk ku doon di mun du teg ko ci. léegi da ngay taar gaz. poos yi muy defar poos yi muy defar
poche yi muy defar. waaw poche yi muy defar. waaw bu commencé fii. waaw maanaam xam nga sama poche fii la commencé. mais fii la ko yemale. astawurlah. léegi boo teppee fii. ba fii doo gis dara. fekk moo nga ca tànk ba. moo nga ca tëstan ba kii moo ay. moo nga ca tëstan ba moo ay. si toskanu la poche la ñëw. mbro. ci dencam maga. mbro. sol nag jamono yi. mbro. daa sedd day mel ni suppame. mbro. bu ko neexee ne daa sedd. mbro. ci waay ban. bu mbro. ko neexee nga jàkkaarloo lii ne lii. wala lii am ndox la nga ne lii du ndox. daa mbro. ay man kii fay facture bii nii dina seer de. waaw. kii balaa fay facture tey. kii yow xanaa tiwo SDE ba la branché. non kii kay est-ce que branché ko sax la dëgg. tiwo la dëgër bu mag ba. ah bu leen wax Lac de Guiers de. jeex na. bu leen wax Lac de Guiers de. xanaa tiwo bu mag ba la branché. léegi yow naar. yow xanaa xamuloo yow Lac de Guiers. ñun ñoo ko moom. dëgg la woykat boobu lu mu wax. suukar bu ristaatoore tamaata dagana bu saawañ. Lac de Guiers ndox bi wala ngaan bu Dakar. daf ma duut. waay day ne lii. macha allah sàppal la yàlla bu la cat dugg. non wuy ma. waaw. yow astagfirullah astagfirullah. daa tàng. waaw sama maam pël la. sama maam pël la. dafa demoon ci bitig bi. sama maam pël la. dafa demoon ci bitig bi. dafa demoon ci bitig bi. ni ba sa maam xamul boutique sa maam xamul boutique. bitig bi asalaamaaleykum mu ne ko maaleykum salaam mu ne ko boisson laa bëgg. waaw. mu ne ko boisson mu ne ko waaw. waaw am na. ay baar laajul mi. déglu rek. moo yow moom kii la. Johnny Walker. sëb su technique la jënd. mu ni ko. boisson laa bëgg. mu ni ko waaw. waaw am na mu ni ko sedd na mu ni ko waaw. kii dënnam bi dafa tàng. mu ni ko ma xool. mu génnee woon ko mu xool. mu ni ko dajje mu ni ko dajjil. mu dajji de ko wax dënnam bi sa dënn bi bu ko teg sama kaw. waaw ñaari da nga naa ko sa ñaari dënn yi. bu ko teg ci sama kaw. dégg nga mu dajji. caam bàyyi naar moom daf may wax. say xott waxuma sa dënn say xott la may wax. samay xott bu ko tuddee te dinañ jàppantu. dégg nga léegi dégg nga. kan ma wax ci yéen. man la waxal dégg nga. waaw. boisson am na mu ni ko waaw mu ni ko ma xool. waaw. mu génnee. mu ni ko sedd na mu ni ko waaw mu ni ko dajjil. waaw mu dajji. mu ni ko nattal ma njëgu dërëm. yow sa maam dafa réew. sa maam yow sa maam. waaw. yow sa maam dafa réew. maam ji réewul de. waaw ndax def na la ko war. waaw moom moo réew. moom li mu def laay nettali waaye man réewu ma de. teggal. ankay maa ko fekke keroog maa ko jàpp yóbbu ko kër ga ni ko maam boisson njëgu dërëm amul. te nag tooñ nga ndax yow boisson bii sedd na neex na ba pare dajji nga ko te njëgu. man maa ngi soog a bàyyi xel. maa ngi soog a bàyyi xel. mooy boobu. waaw sa maam man maa ngi gis ngaam bi mi ngi dugg si biir. moom la borom boutique bi moo ko mbéj. waaw bu ma ñëwul woon keroog da koy rey. loolu baaxul. ndax boisson njëgu dërëm foo ko mës a gis. déedéet caam naar mi. aywa salaamaaleykum xani nugodukom rowayo aywa on va partir dans les programmations de la République pour le programme de aujourd'hui de la DM TV. DM TV. DM wala doom ga. loo ci wax baax na. doom ak DM yëpp baax na. DM TV ak doom baax doom TV baax na. doom bi mu ngi màgg nag. dina màgg de incha allah doom bi. waaw dina nekk baay mu nekk maam. mu nekk maam. waaw loolu leer na. incha allahu rabbi. yaakaar dañu ngudu comme ruwaaya. benn affaire programme bu nga xamante ni dafa am comment dirais-je. dëgg. réalité. naar bi dafa dem programme. mu jàngi tubaab. mu ñëwaat Sénégal. mu ñëw mu jàngat wolof mu jàngat encore français. français. mu dem Mauritanie. am na bâtiment bu mu bugg a tabax bâtiment mi ngi nekk immeuble 150 étages. ci duul yi ngay. da ngay wàññi. waaw ci li ngay wax muy dëgg. ci li ngay wax muy dëgg. 150 andi na andi 150. téeméer ak juróom fukk. 5 états dong la mais ñoom faaw ñu yóbbu waaw. après il vient. aywa. concentration pour la construction de la bâtiment de Mbour. Ici. la selon
de la salon. L'appartement de la parent. Comment on dirait? Chambre. Voilà. parent. Et là-bas, l'appartement de les enfants. doom yi. Et ici, l'appartement de tout le monde pour la famille. mooy famille bi. يقال خالق بند من عدل الكاكا. Il vient lui le propre gardien bi néegam fàtte ko de. il a fait. propre chambre. Non le prioritaire. La personne lui. borom kër gi. Il vient en place il fait. kooku moo ko moom. aywa ça là-bas c'est la toilette absolument les douches. après. il est honte moom rus na. mu ne léegi dafay dem hôtel mu dëkki foofu ga. waaw. il est parti après il dit tous les femmes et les femmenettes. les hommes et les hommenettes. da leen di omelette. les femmes. waaw te som mooy lan yow da nga ñuy leeral boo waxee naar da nga wax ci olof. oui il parle français des langages de français. les hommes et les omelettes. nee na da leen di omelette. les femmes et les femmenettes. jigéen ñi ay dañoo. les enfants et les enfalettes. xale yu ndaw yi ñoom ñëpp kenn bëggu leen. les vieux et les vieillettes. après mu def paa yi ñoom ñëpp a màgget. asseyez-vous sur les bancs et les banquettes. ñoom ñëpp. moi je dois retourner dans l'appartement de hôtel. ñëpp ñëw nañ dëkk ci kër gi léegi. tu fou. te maanaam arab français yow. da leen a war a lekk. il a parti moom dem na hôtel mu dëkk. yaqeer déggul français. dafa waane. naar bëgg na français yaqeer déggul. rek mu toog si biir hôtel bi moom xamul lu ñu wax une cuillère wala le cuillère wala la cuillère. il est assis comme ça. aywa c'est pas ton problème. il faut écouter. may ko. way allô. histoire la. oui. serveur. amène-moi 2 cuillères. Comme il ne connaît pas un cuillère ou bien une cuillère, il a recommandé 2 cuillères. Amène-moi 2 cuillères. Il a amené les 2 cuillères. Pause. Prends l'autre et tu la ramènes dans la place. Je prends l'autre. mu jël benn xamul woon bi laa wala de. après xam nga am na naar yooyu mu def nii mu taal mu tux. waaw li nga wax bayt. Beyti. Beyti c'est chambre. Yaqeer beyti on parle néeg. mu ngi tudd chambre en français. Allez le serveur. Pars dans ma grande chambre. Il y a ma petite chambre. Qui dort dans sa petite chambre. Il faut le mal ramener. mu ngi bëgg a wax demal sama biir néeg. waaw sama biir salle de bain. waaw am na sama bayit mu ngi foofu. nga indi lu ma bëgg a tox. xel waa ji bu mu ko indi. moom xamul sax lu wax. walla de xel boobu sa maam. moo nekkoon mbëkk néeg yi. sa maam moo nekkoon mbëkk néeg yi. sa maam. mi ngi may wut nag. boobu xam nga lu tax moo xoolee loolu. sa maam mu ngi ko laaj yow tu te laves combien de fois par jour. yaa ngi ko rappelé. mu ne kañ lay sangu. miin ka je me lave 2 fois par semaine. sa maam. waaw d'accord. Yaqeer séeréer ñu ngi ko laaj. waaw. wax dig fa yàlla day. man de wax dig fa yàlla bu nawet bi jotee daal dinaa sangu. bu ko weesoo nag ma noppalu ba beneen. yàq ndox baaxul de ay wax la dëgg de yàq ndox baaxul de. waaw. ndax moom nee na. wax dig fa yàlla heure bu ma buggee sangu rek. su ma xalaatee ne am na dig yoo xam ne amuñu ndox rek dama bay ma mujj koo bàyyi. day bàyyi wax na dëgg de yàq ndox baaxul. tubaab bi ñu wax ko combien tu laves par jour. bon. Le matin, je me lave, arrivé au travail, je me lave. La soirée aussi, je fais ce qu'on appelle le bain de minuit. Alors, et puis c'est tout. Donc, ce qui signifie, je me lave 3 fois par jour. C'est ça, quoi. Wolof. saa bu ma xëyee daal yow ak sama jabar daal gaan laal ndox mi def benn barkeelu dem liggéey bu ma wàccee gaan laal ndox mi teg sama cayn maanaam ñaari yoon quoi ma fa tene quoi gi day dugg. Naar. waaw. Tu te laves combien de fois par jour? Demande-moi. ñaata yoon ngay sangu par jour. 12 fois par jour. Subhanallah. Subhanallah. 12 fois par jour. Absolument. Je me lève 12 fois par jour.
janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre ou décembre. sama ma sangu doon mi ngi may tooñ nag yaa ngi may tooñ nag waaye nag man bii laa lay may rek te baal la waaw ndax it néeg moom ku ko tijji di nga ko tëj noo ngi xaabaabal waaw waaye balaa nga koo tëj dëgg noo ngi gën a dem de waaw yow bi may ñëw seen kër gànnaar bi may ñëw seen kër gànnaar waaw dama agsi waaw ci bundu kër gi rek fekk sa nijaay jooju ñëw gaare otoom andil sa papa saaku ceeb waaw léegi nag mu ñëw woo sa rakk jooju daal ni ko xajajale xaw ma ceeb xaw ma lan ci naar la ko làkk léegi nag waaw gone gi ñëw nag di yëkkati saaku bi attanu ko waaw moom mu ne ko saaku bi lii rek saaku rek munoo koo attanoo ko saaku 50 kilo ceeb attanoo ko waaye jógal fii waay yow moom it mu ne ko cas rek daal ni kii sa nijaay déglu rek bi moom fekke naa waaw sa nijaay waaw mu ne kii xale bi daal jarbaatam bi daal waay ku wàcc muus mi de moom mi ngi mbalak waaw sa nijaay daal di cel xol bi jeex na mais mënul wax waaw mu dem ci biir kër gi jël saaku bi yóbbu ko ni cel jàpp njaamuram waaw faale wu ko parce que xam na ni xale la waaye mi ngi ko wax ci biir kër gi waaye yàlla ji léegi du yable day ñëwal boppam day aate waaw léegi nag ca suba ga yow mii sa baay tooñ mënut a weesu tooñ caam dafa nànk nag caam dafa nànk nag kii waaye mënoo ma dafa nànk caam barki Rasulullah du ma ko nangu boo yeggalee dinaa doon dur ba nga dëgg wallahi boo yeggalee dinaa doon dur. baal naa ma baal. caam ju lu yeggal ñu xam ne fi mu jëm waaw baax na baax na kon jeex na. comme dab waaw comme dab baax na léegi nag léegi comme dab léegi comme dab waaw léegi waaw gis ngeen léegi comme dab xale léegi xale bi laa koy def kon dekkatu ko bàyyi naa ko léegi comme dab léegi nag comme dab nag booy bi nag yëkkati saako bi moom it daal di dellu fa muus ma dellu woon fa sa nijaay demoon léegi nag waaw déglu rek léegi nag mu ni ko léegi gone gi ni ko waxal gat yow def naa ko nga wax ku defaat léegi waxal xale bi daal ni di xool bapaam xool kii bi daal ni cel mu ni ko gat gone moom bu waxee lu baayam def rek baayam nettali ko lu baayam defoon rek lii rek la gars yi kontaan nañ bég nañ loolu di kontaan gis nga Ahmed macha allah tey gars yi lan fi invité woon gis nga muy xale yi jamonoy tey ñu nee naa leen suba ëllëg jamonoy ëllëg la ñu doon incha allah jamonoy suba waaw di kontaan di rafetlu loolu ci seen troupe di kontaan lool sax la ñuy wax ñëwoon ci esplanade Seydi Hadji Malick di Tiwaawoon di gërëm sama yaay di gërëm sama papa ak samay sœur samay frères yéen ñëpp macha allah ñu def dernière kii bi rek ñu day wax seen dernière kii tàggatoo jaalaguma fi nit sama mbaxe na ku ko waddalaat dinaa la jaal ëpp naa def waa Ahmed su ko defee ñoom ñu def seen dernière kii rek waaw ñu loo ci yokk rek ñu def seen dernière tàggatoo waaw ñu ngi gërëm bu baax gars yi xale yi jamonoy tey vraiment li ngeen def ni rafet na comédie ngeen waxtaan ngeen donc lii leen doon xaar si yéen vraiment moo tax bi ñu waxtaanee ak Mara aussi mu ne ma bu ngeen ñëwee di ngeen am li ngeen bëgg ñi ngi leen sant leen gërëm leen wax ne fi ngeen bëgg groupe bi egg fa yàlla na fa yegg vraiment li ñu doon séntu si yéen ñëpp defal ngeen ñu ko ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm day xam naa kon li ñu amoon si waxtu moom jeex na sax parce que ba plus xam naa Mara da ngay jox naar bi rek mu wax dernier kàddu waaw dernier kàddu rek bu dul tàggatoo waaw vite fait rek waaw ma ne sa question bi neexuma de déedéet sama dernière kaddu émission bi ma tënk ci émission bi waaw mu doon sama dernière kaddu de waaw waaw sa dernière kaddu si waaw fii si émission bi quoi waaw tubaarkàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah ziaraat leen gërëmaat leen di leen wax nii rek addunaa demee nii artiste rek moom mën a am facette bu ne mais lii di wax téléspectateurs yi yéen lii du suñu mbon du suñu ñàkk fayda nous sommes des personnes yoo xamante ni dañu am cër si dëkk bi quoi dañu jox cër dañu respecté waaw lii du dara lii foo la kafre la vie est ainsi faite am na loo xamante ni garaawul dañuy foo kafre après anyway ñu bàyyi mu jàll xam nga di gërëm aussi yéen ñi nga xamante ni yéen sabab mbir mi kenn amul seen fay parce que mënoon ngeen yor maanaam li ñuy wax bu bukki ba amee almet àll bi leer bu leen neexoon jël seen almet yóbbu ko feneen taal ko feneen mais defu leen ko yoroo leen seen ceeb bu sew rek togg ko ba mu ni kii rek
teg ko boole ci wax ju sew yéen moom bu ngeen doon xam naa ne bu fekkonte di jigéen ngeen di sëy si kër billaahi di ngeen fa sëy ba seey fa ndax ñu am jom ngeen ñu baax ngeen di remercier sama jabar nag sañu ma ko bañ a tuddati ko jigéen bu baax la jigéen bu ma suturaal bu ma bëgg bu ma yëg di bége sama taaw Bébé Maya di ko bége di ko kontaanee namm naa ko trop di remercier Abdoul Babou mi ngi xam naa tey ñi wuuteem fii mooy spectacle bi ñu nekk mooy comme li ma la waxal rek sànq dañoo nekk si en phase de de tournée nationale tey la ñu war a collecter te loolu macha allah lu am solo la man mii dama fa bëggoon a dem kii bi may woo sànq maa ngi gàddu sama saak war a dem Dakar mais bi ma waxee rendez-vous ma ne ko mu ko fàtte woon ma mujj fa mu yóbbante li ma waroon dem kon macha allah di wax yéen it jàpp ngeen si liggéey bi yàlla na leen yàlla taxaw ci darajay Seydina Mohamed di kontaane gars yi yëpp macha allah léegi xam nga bis bi ñu nekk tey ji ci la ñuy màggal guddi goo xamante ne guddi mbëggeel la waaw tey lañ koy feete di ko màggal ci àdduna bi partout waaw looy yóbbante jabar ji rek ci lu gaaw rek looy yóbbante soxna si madame mademoiselle messieurs je vous présente tegal ma mbaxana fii tegal ma sa mbaxana fii bul ma iñaane tey bésu Saint-Valentin la yow soxor nga trop oui bon mademoiselle madame et messieurs je vous présente mes salutations les plus chaleureuses et les plus distinguées et vous souhaite une bonne et heureuse fête de Saint-Valentin di wax madame barke alxuraanul karim man chaque seconde chaque kerse chaque minute chaque heure chaque moment every day every time man mooy sama Saint-Valentin man pour yow amul ay 14 ak ay 10 ak 15 man moment bu ne sama Saint-Valentin toutes les heures qui coulent moom mooy suñu feetu Saint-Valentin billaa wallahi taala li may wax sama xol laa ko tibee heure bu ma jógee te bégalu ma ko du ma am lu ma neex moom it yàlla na ko yàlla teral képp koo xam ne di jigéen nga maa ngi lay bége di si jiital sama soxna waaye sama Valentin bi guddal fan waaw nu sama jabar xamoo tudd bi de bébé kooku mooy soxna Salimata waalo bi macha allah bete bi gay si ndey gay si baay man it bete pire gay si ndey gay si baay sama doom di bete pire gay si ndey gay si baay gay ma samba atman gàmmook aaye gàmmook ma làggeek barak na naar ba ca góobal man foo ma làmb fekk ma fa waaw kay tagga sa jabar doonutu ngéwél la xam nga géwél du dara géwél xam nga lan la nit defal lu baax nga géewal ko looluy géwél ngéwéleel jëmale si sa jabar ak ku la defal lu baax ngéwél gi daal moo may yëngal waaw ok Serigne vite fait rek Serigne ndeysaan waaw ñu mën a tënk di dolliwaat rek wax dëgg yàlla ci di contenté bu am contentement bu baax a baax di gërëm borom place bi waaw wax dëgg yàlla mu defal ñu loo xamante ni gëm naa ni man mën naa ni defalu ko kenn bañ na ko ba moom nee na place baa ngi nii chaque heure chaque moment boo leen ñëwee rek wax dëgg yàlla yaatal naa leen buntu bee ngi nii amatul intermédiaire sama diggante ak yéen wax dëgg yàlla ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax macha allah Ablaye ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax di la wax ni la li nga ñu defal nii lu rëy la ci ñun te fu ñu toog dinañ ko wax léegi man li may wax mooy sama soxna tey la Saint-Valentin de bu ñuy wax Saint-Valentin ci sama soxna man est-ce que mën naa jooy tuuti waaw ñu dóor la baax na si trop du loolu de xam nga yéen boo leen di wax da ngeen bëgg seen soxna ba fekk ma fi damay jaaxal man dama bëgg sama soxna dama ko bëgg te ni ma bëggee sama soxna noonu laa bëggee maman waaw yaay booy bëgg naa la lool maman bëgg naa la lool gudd leen fan 100 ans 111 ans 100 faute waaw bëgg naa mu am 0 faute comme ni ko mag ñu baax ñu amee waaw kontaan naa bu baax a baax di gërëm nag waa Lamsar bu baax ñoom Doudou Gueye ñoom Modou Gueye ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ñoom tout ça ñëpp ba ci diaspora bi dañuy seetaan ñoom Moussa Niang ñoom ñëpp bégg nañ leen waa ñoom Thiat ñoom ñëpp ñoo ngi leen di bégg ak suñu groupe ak tamit suñu label MCTV jeex na
Mamzo TV di leen gërëm ñoom ñëpp di leen wax ni incha allahu rabbi lii nii du fi yem day continuer ñu nag sama ñoom gars ñoom Ahmed ak ñoom sama fay biram penn waagaan dugu waagaan xanjeg waagaan Kumba Sanjaañ boo yeboon ndeysaan man nag dama lay wax ni la man kii sànq dafa wax ni moom waalo la te fekkul ni man maa ko gën a nekk waalo yaa ngi dégg waa déglu rek xam nga moom maam Alpha yi ma yoroon mooy maamam man muy sama maam man Ndate Wele mooy sama maam Ndate Wele ak maam Fawade Wele dañoo bokk Ndate Wele ak maam Fawade Wele dañoo bokk tey bu ma neexoon sol dara mais nag gis nga li ma yàlla defal mënu ma koo bañ kon sant yàlla rek tarkalla kontaan naa bu baax a baax macha allah sëñ bi mu gaaw rek ak sa kun fa yëkkoon man ci sama soxna laa njëkkee waaw baatu mbëggeel gi ngeen di wax ak yi man dama koo xeeb moom mi ngi fii chaque jour ko jafe ci kees gi moom kersi duma ko fàtte ne ko love bébé ay du yomb moo ko jar ku ko jar rek ko jar ka ko jaru loow moo na moo yow da nga doon si ak ten loof de yow waaw mais mbëggiir gi maanaam bisu tey ji li ma ci gën a neex yëral sëgala-gala jéeg ju bon du ko gis jéeg ju ay gaaf du ko teg bët yëral sëgala-gala loow bébé aram ndeysaan mais li ma ci gën a neex mooy sama taaw ndeysaan di soxna Ngom ndeysaan di nuyuwaale soxna Ngom turandoom au passage ndeysaan jàll na kooku rek même su ma takku woon jabar boobu dina ma jaral ma teel a takk soxna tuddee ko doom bala ma ko gëj a gis ndax kooku lim ma defal moo rëy mara nga may ma une minute ndax kooku fekk na sama yaay feebar mu nam teggi ab na tam jox ma ko ne ma envoyé ko sa yaay booba amaguma soxna barki Serigne Babacar ma fekkee mu teggi ji am natt ñëw jox ma ba pare boole koog jooy métti moo soxna kii lu ma fekkee seen biir kër sama yaay tene ma ni ko ki tax ba nga jugaat ci lal bii lépp nag yàlla la lu mënte am yàlla mais dafa am ci loxo kum ko jaarale moom yàlla léegi nag kooku li ma gënal mooy alal mënu koo fay mais damay jéem moo tax ma teel a takk soxna ñaan ci yàlla am ci doom jigéen tuddee ko te doyalaguma ci moom macha allah waaw beneen bi ci des mooy di sant diggante Njaasaan ak Tiwaawan dara xaju fi muy ñu baax ñi Amet mi jóge ba Njaasaan yow nga jóge Tiwaawan te yow da ngaa marié bu yàggul nag Amet xaw maa xam marié nam déet waaw di sant nag waa Njaasaan nag bu baax a baax di leen gërëm waaw di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol xalifa bi mu séddale ma ko waa Njaasaan gépp ndax dama fa am ay xarit su ma limee damay juum mais boo jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol xalifa bi rek da koy tasaare beneen bi si des boo nuyoo waa Tiwaawan rek comme dab te xalifa bi yow joxaaleel nga ñu ko lépp comme dab jërëjëf sama waa ji ci lu gaaw rek ñu tënk rek waaw man damay tënk ci loolu rek man sama soxna moom damay daal di def nii xam nga man ni ma ko bëggee waaw il faut nga sunu traitement laa koy may waaw ku yow ku na sama amoore may naa la bi te yow dama laa bëgg la làq la fu yàq yeggul dégg nga ku la laal ma yal na la yàlla dafal cat te defal la gudd fan ak wér gi yaram dégg nga wax bi sama yaay nag moom dama koy bàyyi ak yàlla na gudd fan te wér amiin di gërëmaat nag waa Lamsar bu baax a baax président Idi Ndoye président Adi Sey di gërëm sama xarit yëpp Talla Sarr bàyyiwuma kenn sama jabari bopp Sophie bi tey maa ngi koy gërëm ak Aram maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ak jabaru Talla Sarr di sama xarit di sama lépp Aram sa jabar di sama jabar macha allah jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax gërëm nañu waa Tivaouane gépp nag jaajëf merci beaucoup waa Ndiassane ye bii de nañ ko jàpp waaw baax na incha allah di ñëw moom bu soobee yàlla Ndiassane du yomb dama koy fokk waaw incha allah Mara kon sa kàddu gu mujj rek ko defee ñi daal waaw Ahmed waaw di gërëm di sant tur biñ fi invité tey waaw di leen bégge lu bari di wax bonne continuation yàlla na leen
leen yàlla may fi ñu dégg gars yi ñu dégg leen fa ci barkentu salation yéen samay gaayan ngeen ñooy fréquenté ndoo ñooy toogandoo ñooy naan ndoo ataay macha allah mais li may def dernière bi ba di gërëm bi ma takkee nag yàggul soxna Mbène sama xaritu xol boobu foo ma tudd ndax damaa gis boobu ba tey gars yi di tudd seeni soxna di gërëm sama yaay di gërëm sama papa di gërëm samay sœur samay frère ñëpp daal ak samay xarit samay ami ñëpp ak sama koñ ba ma dëkk muy la Zamzam macha allah amet ci kon comme temps bi dafa xat yëpp li duuf ci nag bi xajoo ci cin li ñu bàyyi rek après ñu continuer di remercier sama grand taawu kër gi njëkk juddu njëkk a baax billaay wallaay dama ko fàtte de waaye nag li wolof di wax rek ba maanaam ku lim juum di ko remercier muy grand Seydou Gaye di remercier soxnaam Khady Gaye di remercier ñëpp sama yaay ñoom waa Waalo xare gi Dakar Mauritanie waa Richard Toll waa Kër Mbay ñoom ñëpp Mbilor Ariwele ñoom ñëpp wallaay sama xel a ngi ci yéen macha allah waaw Ahmed xam nga balaa affaire bee jeex du ma gërëm tamit sama dëkk fa laa yeroo yaa ma gën a xam depuis 90 ba 2003 ma ne fa muy Ndiassane ma fay xarit yu bëree bëri ñoo xamante ni macha allah maag ñoom maanaam bis doxul suñu diggante gars yooyu yëpp du ma leen lim nag ñoom xam nan ma xam waaw di leen dox dig daje rek Ahmed Sarr sa dernier kàddu macha allah dëgg la macha allah waaw kon gars yi li leen leen indi loon tey mu doon daw ci seen DMTV bu Ndiassane donc tey ji ñëwoon fii daloon fi comédiens yi nga xamante ni ñu mën li ñuy def lañu ay artistes yu mag lañu ay artistes yu am talent lañu di lancer appel tamit bépp autorité boo xamante ni yaa ngi nekk Tivaouane nanga ma bàyyi sama gars yi xel na ngeen jàppale gars yi teg leen loxo ñii ku leen teg loxo ñi dem kon donc loolu daal laa doon wax di wax ni ñi ngi leen di jox dig daje beneen numéro ci beneen heure ci beneen waxtu lay doon seen DMTV bu Ndiassane ci yeneen yi xew ci yeneen yi jamono macha allah di gërëm équipe nationale nag bi nga ñëwee bégal nañ xol yi tarkalla gars yi gërëm nañ leen bu baax a baax